أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى وعلى آله وصحبه وخديمه أهل الوفا بسم الله الذي القرآن قد نزل منه ابتدائي وأرجو عنده النزلا سبحان رب كريم جال لي كرما بأن ألازم قرآنا هداه جلا mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi amaat mbégte di seqaat ak yéen jataay wii fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi di ko ànd ak suñu mbokki daara yi nga xam ne niñ ko waxe woon ñooy ahlullahi wa xaasatu xejj suñu borom yi ci biir jaamam yi ni ñu ko waxee woon keroog rek ni Touba Ca Kanam baaxoo def ak alquran ngir sàmm méccam Sëriñ Touba mii mu wax ne dafa war a sax ci dëkk bi war a gën a am ak ñoom waxtu wu nekk mi ngi xalaat bi ñu jiitalee suñuy cant ak suñuy ñaan nag jëme ko ci Sëriñ Mouhamadul Mountakha jaarale ko ci jëwrinam Sëriñ Habibullahi mi kilifa ak Touba Ca Kanam di ñaan suñu borom bàyyi leen fi ca wéral leen ci yàggal leen fi di ko ñaanal it commission bi ñu seqal liggéey bi banqaas bi Touba Ca Kanam dénk loolu muy xilmi wa saqaafiya sëriñ Mamor Mbakke nekk nii ci sama wetu càmmooñ sëriñ Murtada moom sëriñ Njoogu topp ci di masul dawra bi sëriñ Maxtaar Ndiaye docteur féete ma sama loxo ndeyjoor ak sëriñ Mara Ndiaye di membre ci commission scientifique et culturelle sëriñ Mouhamadul Basir ak sëriñ Abdul Xudos Saaxo mi fi teewal waa commission programme sëriñ Mbàkke Mbegere mi fi teewal waa communication ak mbooleem suñu technicien yi ñu àndal liggéey bi mbooleem suñu ak bàyyi sëriñ lay donte dafa ñëw ci beneen dafa toog ci beneen côté bi ci des moom it ci bureau exécutif membre bureau exécutif Touba Ca Kanam ak mbooleem kilifa yi nga xam ne danañ dabe kon Touba Ca Kanam mi ngi am mbégte bu baax di àndaat ak yéen jataay bii di ñaareelu jataay ci dawrab juróom-ñeenteel bi mu tàmbalee tàggatu gi muy seq ak lël yi muy seq ak sëriñ daara yi ngir bëgg a ñoŋal am njàng akum njàngale ci dëkk bi rawatina njàng ak njàngale mi nga xam ne moo xew ci Touba ndax xam ngeen ne statistique ihsa'iyaat yi ñuy def toujours ci dëkk bi day wane ne département Mbacké bu ñu dee xool wàllum njàng day mel ne comme gouvernement bi moom lépp lu nekkul ci ay plateforme moom du la mën a xam du la mën a identifier dañuy jàpp ne département Mbacké comme jàngal kër alxuraan bi ñu leen jël fii gën a néew am njàng lañ koy teg waaye li ci sëriñ bu li ci kilifa gu mag ci wàllu njàngale mi wax rek nee na ñoom bu ñu ñëwee ci Touba bu fekkee dañ ne 49% ci dëkk bi ñooy jàng bëgg a xool si 51% yi jàngut bu ñu waree mbedd yi duñu leen gis mooy duñu gis kenn koy taxawal ci mbedd bi effectivement waa dëkk bi ñëpp ñu ngi ci biir daara yi di jàng kon jafe-jafe bi mooy daara yooyu la nguur gi xamagut daara yooyu ñu amagut ay kayit sëriñ yi élèves yooyu di jàng it ci biir daara yi identifié guñ leen comme ay jàngkat yuy jàng ci biir dëkk bi ci loolu mooy réalité bi loolu moo tax toujours ngeen gis ne département bi dañuy wax ne département bu ñu dee xool toowum njàng ci réew mi day mel ne département Mbacké moo gën a néew li am njàng te fi mu ne nii officiellement département Mbacké ci Sénégal mooy premier département bi gën a populaire ci Sénégal ihsa'iyaat yi ñu mujjee def nii loolu la ñu dëggal officiellement ca xam ngeen ne réalité ci Touba mooy même recensement yu mujj yi li ëpp ci nit ñi fii ci jataay bi am na ñoo xam ne ñi doon recensé te jaaruñu seen i kër kon ba léegi ñemee guñ ko ni ñu ko war a ñemee teewul ñun ñoo njëkk département Dakar doog ci topp doog département Mbour doog ci topp loolu nag day wane jéego yu bari yoo xam ne gën nañ koo gaawalaat donte nag idéologie boobu la Touba Ca Kanam masa am bi mu tàmbalee ba tey moo tax njëkkeewut benn pàcc fukki bànqaas ak ñeent yoo xam ne yépp bu ci nekk rek dafa daf ko yóbbu ci orienté ci benn domaine woo ñoo xam ne jàpp na ne am nañ jéego bu am solo ci domaine boobu mu jiital leen ci liggéey ba ngir bëgg secteur boobu ñu gaaw ko yëngal loolu bu ñu koy def ñi waroon a def loolu di def seen di jiima dox seen wàll moom it muy ñi fi représenté nguur gi bu yàggee rek mën naa indi ak soppeeku ci yu bari bu dee nag wàllu daara ni ñuy defee jamono jii may waxee ak yéen ñi ngi def benn réflexion di daara boo xam ne yi nekk en cours 60 daara yoo xam ne Touba Ca Kanam mi ngi koy defaraat daara yi dafay def ay néeg
ak i wanag yi mu def fa néeg ak wanag ak mbaar ngir bëgg jëmmi daara ji ci wàllu nekkuwaay ngeen am bii bu mucc ayib fi donga yi jànge noonu la ñuy jëlee nag sëriñ daara bi ci boppam moom it fexe nu ñuy yokke xam-xamam ba itteem ci jàngale alquran gën a yomb ab yaram gën a yomb ay coonaam gën a néew diggante bi gën a gaaw ndax alquran léegi xam-xam wane na ne mënees na koo def ci diggante su gàtt dem defi leneen ni ko sëñ Souleymane Badiane doon waxee keroog ñun dund nañu expérience yooyu ñun ñii ñëpp man daara ji ma jàngee mag ñu bari buñ masaan wàcc alquran rek nga gis ne lañ lay dalal xam-xam bari na ñuy bind ñu fa bind kaamil yoo xam ne bi ñuy bind kaamil ñu ngi jàng maqamatul xariri bi ñuy bind kaamil ñu ngi bind maqamatul ñu ngi jàng maqamatul xariri loolu am na ci ñun ci suñuy daara noonu ñu jàlle woon nag conférence boobu ak yéen seqi woon ko ba tey lël bi yépp ak yéen ci wàllu ilmul xiraa ak wàllu ilmu nafs at tarbawi ak wàllu al idaara al madrasiya wala idaarat madrasiya bu gën a jege alquran ak bu gën a jege daara taqlidiya yi laa bëgg a wax ànd ko yéen it ci turuqu tahfiz noonu lañ bëgg ànd ak yéen nag tey ak koo xam ne fu jataay bi xam la muy docteur sëñ Maxtaar Njaay sëriñ Mourtada Njoogu dana ñëw gën leen ko présenté toujours nag ñun dañuy opté ci liggéey bi ñuy def mooy li ñuy tudde en tête yi bu ngeen seetloo jàngalekat yi ñu leen booleel ñu leen di jàppale ci liggéey bi domaine bu nekk bu ngeen xoolee jàngalekat bi leen ci yore ñi ci gën a fës ci dëkk bi ci lañ bokk noonu la ñuy def toujours bu ñu dee wut kuy ñëw ci ñun ci dañu nekk koo xam ne ku ñu xam ci domaine boobu lay doon ñu andil teg leen ko ndax dañoo jàpp ne comme nit yi yàlla nit yi alxuraan yi ñoom ñooy nit ña nekk ca kaw bu ñu dee seq ak ñoom ay jataay dañ leen bëgg a indi ci béréb bii nga xam ne mooy béréb bi gën a ràññeeku ci dëkk bi saal bii ñu koy defee indi ñi ñu jàpp ne ay kilifa lañ ci domaine bi indil leen ko loolu lépp ngir xam cër bi nga xam ne war nañ koo jox alxuraan xam cër bi nga xam ne wàccuwaay bi nga xam ne war nañ leen koo jox yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci tool boobu di fi liggéeyal suñu borom kon loolu lu am solo la ñu koy fàttali di leen tàllal loxo di am yaakaar ci bu baax ne da ngeen xam ne mbooloo mii ngeen di gis ci Touba ci kanam dañoo nekk ñi leen yoral liggéey bi rek waaye Touba ci kanam mooy ñun ak yéen mooy mbooloo mi jàpp nañ bu baax ne ginnaaw dawre bi bu àggee bu ngeen dellootee ci koñ yi ngeen nekk da ngeen xam ne liggéey bi seenub liggéey la ndax fi mu ne nii de fi Touba ci kanam bëgg a dem ci wàllu koppar muy 2 milliards yi mu wax ne moom la bëgg chaque weer bu ñu koy takk ñi ngi ci 8% la ñu amagun liñ defagun ci dëkk bi lépp par rapport ak ruya bi ñu am ci wàllu koppar bi ñu jàpp ne moom la ñuy jot chaque weer ñi ngi ci 8% yi rek 8% yooyu li ñu defagun ci daara lépp ci lañ ko defagun noonu lañ ko defee ci wàllu santé noonu lañ ko defee ci wàllu infrastructure noonu lañ ko defee ci yu baree bari imagine leen bu ñu àggoon tey ci 20% rek ma jël le 50% wala 60% yaakaar naa daara moom du jooyati dara kon boo du jooyati dara ca loolu lu mën a nekk la ndax département bi ñu nekk rek nee nañ officiellement 1 million 300 et quelques mille mi ngi fi yewoo ci 2 millions mooy li Touba ci kanam opté lépp kon lu mu néew boo xaajoon 1 milliard bi ñeenti yoon sax lu normal la Touba chaque weer 500 millions jëm kaw génne fi ci lu dul ñuy soññi kenn ndax wax dëgg yàlla ku mu doon ci ñun gis nga ne yaa ngi gis loo xam ne Touba ci kanam mi ngi la koy jariñ ca jëruñu la ko fàttali maa ngi jéglu bu baax nag ci loolu niru jëfi massification waaye ñun ñëpp ñooy Touba ci kanam ñun ñëpp ñooy massifié kon nag ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di jox sëñ Mourtada micro bi mu docteur bi ñëw ak ñun ci liggéey bi incha allah aouzu billahi min asheytaan irajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi man wala bokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu ni ko sëñ Saaliwu defee rek dañuy jiital ci nuyoo yi fadilatu Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal suñu borom dolli ko fee yàggal dolli ko may wér ak kàttan ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi mu jiite muy liggéeyu lislaam di nuyu ñi fi teew ñëpp tàmbalee ci sëñ Mamoor mi nga xam ne moo jiite liggéey bi sëñ Saaliwu Jaxate mi nga xam ne moo topp ci moom di ko jàppale ak mboolem membre yi Touba ci kanam yi fi teew sëñ Mara Ndiaye sëñ Basiru Bousso sëñ Abdou Khoudous ak Baye Serigne Lay mi nga xam ne dafay teew moom bii yoon ci formation bi ak sëñ Mbàkke Mbege rek ñëpp rek niñ ko waxee woon
ci fan yi la ci ginnaaw ca école ba fa ñuy defee formation bi dañoo waxoon ne dañu fas yéene def ñaareelu conférence bi mu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ndax formation bi biñ ko xalaatee tëral ko matières yi ci nekkoon mooy ñeent matières yi ngeen di am fële mooy ilmu tajwid turuq tahfidul quran idaaral madrasiya ak ilmu nafs tarbawi waaye yooyu mooy matières yi jàll ci classe yi mu am yeneen ñaari matières yi nga xamante ne nii bii day jëm ci yoon bi jëm ci yoon nag bii yoon dañ ko wottee woon ak waxtaan wi ngeen fi gisoon te mooy yarub diine ci daara yi yarub lislaam ci daara yi ngir solo sum am dañ xam ne waxtaan liñ soxla ci wàllu yoon moom mën nañ leen koo jox ci beneen anam waaye bii jëm ci wàllu wér-gu-yaram nag moom dañ koy bàyyi fi mu nekkoon incha allahu tey jii moom lañ leen fas yéenee jox di ci ànd nag sëñ Maxtaar Njaay xam naa damay bàyyi sëñ Maharaam mu gën koo xamle ndax moom mooy liggéey ak ñoom ci lu gën a bari waaye sëñ Maxtaar bu ñu juumut bu ñuy fàttaliku ci ginnaaw rek àndoon naag sëñ Lamin Jeng ñi nga xam ne ñi nekk fii ci ndaamaatu defalooñ ñu ci promotion bi passé aw waxtaan mu jëm ci lii ñuy ay jàmbaar nag ñoom ñoo xam ne ginnaaw bi seen métier jëmee ci wàllu wér-gu-yaram nga xam ne def nañ ay médecine générale def yeneen i spécialité ci wàllu nutrition mooy nit ni mu war a di dunde ab jëfandikoom te daanaka loolu moom moo cëslaayu wér-gu-yaram dañoo doonaat ñoo xam ne nag ak ci wàllu bët tamitam dañoo doonaat ñoo xam ne dañoo am engagement ci daara yi maanaam seen liggéey boobu dañ koy bëgg a jël jàppale ci daara maanaam liggéeyal ci yàlla moo tax ñun dañuy gënal ñu mel na ñooñu ñëw kon Sëñ Maxtaar moom lañ leen indil tey ngir waxtaane mbirum daara ak wér-gu-yaram wala wér-gu-yaram ci daara yi maanaam day gën a jëm ci wàllu li ñuy wax prévention nan la ñuy fexe bay moytu yu bëree bëri yi nga xam ne day dal xale yi ci daara yi bu ko defee nag dañ ko jox moom waxtoom mu waxtaan bu noppee itam ku ci am ay laaj xam naa dañ koy tënk rek nag ku ci am ay laaj lu ci xaj ci waxtu wi rek bu ko defee moom insha allahu taala lu mu ci mën a tontu dana ci ñëw tontu ko insha allahu taala baax na xam naa kon damay jox Sëñ Maxtaar rek Sëñ Maharam moom mu yoreel ko waxtaan wi ba muy àgg ci jeexal bi insha allahu taala jërëjëf. ok bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ñu ngi sof suñum nuyoo ci nuyoo sang yi jàll ngir gañe waxtu dañuy ñëw rek mubasharatan def benn présentation bu gàtt ci sëñ Maxtaar ndax moom li mu bëgg ñu di ko présenté rek mooy nit koo xamante ne bii nit ku social la koo xam ne li mu bëgg mooy di dimbali nit ñi ci fànn gi li mu man li nga xam ne métier am ca la féete mu di ca dimbali te ñi jonjong moom xam nañ ko bu baax a baax beneen bi nit la ku bàyyi xel dëkk bi nit la ku bàyyi xel daara ak donga yi moom nag mooy responsable service ophtalmo bi nekk ci centre de santé bu Daarul Mannaan moo fa nekk ci service bi nga xam ne ci lu jëm ci wàllu bët moom mooy responsable en même temps def na santé publique la am na ci master ci santé publique su ko defee santé publique nga suñ waxee ne nit ki daf ci spécialité maanaam zalika mooy lu bari ci wàllu xam-xam rawatina lu jëm ci lii nit ñi di jonjol ci wàllu wéradi dana ko xam dana ko mën a leeral en même temps dana mën a dana mën a joxe ay joxoñ ngir nu ñuy fegoo ci xeetu feebar yooyu li ñuy tuddee prévention dana ko mën kon moom la ñu war a fas yéene dalal fii li muy waxtaane nag mooy lu jëm ci wàllu xeetu tawat yi nga xam ne day faral di am ci biir daara yi di faral di dal donga yi yan mooy yi koy waral nan lañ koy moytoo kum dal yan yoon nga war a aw insha allahu su jëlee kàddu gi dana gën a leer ci xamle bu gàtt rek kooku mooy kon docteur Maxtaar Njaay dañu xam ne daal dëgg la ci docteur la mi ngi xëy hôpital waaye daanaka ci daara la ne moom ni ñu xamee sëñ Lamine Ba la ndax ñoom ñoo bokk jàng lu bari ci wàllu nutrition ak wàllu santé publique ñoo ci bokk doon ci jàng nit nag bu fekkee ne xam na jàng na lu jëm ci wàllu lekk dundu nit lekk ya ca gën yenn feebar yi nga xamante ne bii day faral di
laal nit ñi moo xam day doon ay feebar yoo xam day ñëw ci ay waxtu di dem yooyu yëpp ñoom yàlla dogal na maîtriser nañ ko te yàgg nañ ci liggéey ndax am na fu mu jëkkan a nekk fu bokku def yi pour wane rek ne dëkk bi jaral na ko bureau bi mu nekk service bi mu nekk di fa faje ni matériel ya fa nekk matériel yi boppam la bi muy ñëw fii la ko ëndaale ngir lan ngir cofeel gu mu am ci dëkk bi te ñépp ña nga xam ne jaar nañ fa moom ci wàllu faju xam nañ ne dëgg-dëgg ku bëgg di dimbali nit ñi la waaye waa daara rawatina ci loolu tax bi ñu ko waxee lii def ci sawar torop kon docteur ñu ngi lay bàyyee kàddu gi nga daal di tàmbali dugg ci li nga xamante mooy thème bi bismillah. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata. asalaamualeykum mbooloo mi. ginnaaw bu ñu nuyoo ñëpp ñu ngi sant suñu kilifa yi nga xamante ni ñoom lañ toogal fii di sant borom dëkk bi di ñaan yàlla li nga xamante ni moom moo ñu fi indi si dëkk bi kenn bañ am lenn loo ci rëccu ndax damay faral di wax ni dafa bokk si sant ngay liggéey ba xëy ñu ne dañ lay affecté Touba loolu rek dafa nekk ndam te boobu ñu fiy indi. nekk nañoo suñuy nawle yoo xamante dañoon sàkku pour ñëw ba tey ji yegsee guñu ñu xëy nañu da ngay dem kon loolu cant weesuwu ko maa ngi rafetlu jotaay bi ndax boo ñëwee benn yoon nga waxtaan ànd ak sa kilifa tey mu ne la demal sama xel dal na dina xaw a metti tuuti nag waaye dañuy am yaakaar ni confiance bi am si ñun ba yebal ñu fi dinañ jéem a def waxtaan boo xamante ne ni dina nekk lu nit ñi mën a daloo te moom aussi bu fa delloo ba yegsi si moom am naa yaakaar ni su ma jugé dinaa mën a xam ndax buñ ma waatee dinaa ñemee ñëw wala déet. kon nag mbooloo mi maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di wax ni bala may dugg si thème bi damay am yéene di jàkkaarloog ñu mel nii. ndax bokk na si ci li ma indi biir Touba may liggéey di faj daara ak ndongo tey bu ñu ma woon beneen conférence lu mënti toll si dayo bi boo leen ma woowee damay bàyyi loolu ñëw ndax su ma fa demee rek ngir lu mënti doon si teraanga wala lu mënti doon sama mission wàcc naa ko kon nag damay bëgg a wax ni il faut que ñun ñu xam li ñu yor yéen ngeen xam li ngeen yor ndax ngeen mën koo téye. te daara dafa di loo xamante ne nii fi ñu toll nii si jamono jii am na ñu ko yittewoo bu ñu sañoon ñëw jiite leen pour mën a nekk ay kilifa xool nu ñu si defee seeni marchandage pour mën a avancer waaye nag nit bu ñu ko dénkee mbir suñuy waajuroon si liggéey ñoom seen waajuroon si liggéey ba tey mu njëkk si ñun war nañ mën a fexe ba téye mbir mi ba mu dëgër te sànq bi ñuy wax si wàllu éducation. ñu bari daaw ñu si boole daara loolu moo waraloon saa wu ñu defee recensement compté dañuy juum si résultat yi ndax dafa di éducation yaru xale tey même boo demoon tey ji école français yi ñuy jàngale fii yëpp gone goo ci gis mu tàmbali dal ba wàcc bu fa demee dañ koy tëbal classe te man gisaguma ku jëkkee foofu ñëw fi ñu koy tëbal. des fois nag xel mooy mottali yenn yi kon ñu xam bu baax li ñu yor lan la tey nag ma ñëwoon fii pour waxtaan tuuti ci jëm si wàllu wér-gu-yaram ndax bu ñu nee wér-gu-yaram dafa di xale dafa sensible te ku yor xale ñu dénk la ko responsabilité bi yépp daanaka day nekk ci yow ndax yaay kilifaam kon dafay am solo ni ngay saytoo sa bopp di ko saytoo xale bi. te buñ nee wér-gu-yaram bi ëpp solo du feebar dem hôpital faju ji waaye mooy aar jàngoro bala muy ñëw moo tax tey bi ma ñëwee ma ne naa jéem a waxtaan ak yéen si ñetti pàcc bu njëkk bi bokk na ci li ñuy wax hygiène ni ma ko mën a firee ci olof mooy cet ndax yaakaar naa buñ nee daara ne alxuraan set moo ci war a njëkk a jiitu te dañoo war a nekk exemple nag ci loolu
kon tey yaakaar naa premier thème bi mu njëkk a développé bokk na ci hygiène mooy wér cet waaye nag bu ñu nee cet dama ko tënk ci ñetti pàcc bu njëkk bi mooy environnement bi mooy dëkkuwaay bi ak mbedd beeg doomu aadama bi nga xamante fi muy yeewoo muy benn waaye foofu tam bu ñu pare waxee set ba pare dama bëggoon tamit ñu waxtaan ci cet yaramu doomu aadama muy ñaareel bi mooy nit ki yaramam setam ci wàllu solinam ak yooyu ñetteel bi nag ma jël maanaam cet ci wàllu kanam ak gémmiñ ndax yaakaar naa ne képp kuy lekk ci gémmiñ lay jaare te lu dugg ci biir pour mu génnaat dina xaw a jafe kon yaakaar naa ci wàllu hygiène bi tey dama bëggoon tënk rek waxtaan bi ci ñetti point yooyu su fekkee ni pare nañ ci loolu dama bëgg a waxtaan yéen ci benn jàngoroy santé publique ndax li ko waral mooy en tant que spécialiste ñun ñi nekk ci hôpital dañoo jàpp ne feebar tey bi gën a sonal ñu te nga xamante ni wër na Sénégal rawatina fii ci Touba mooy sibbiru te dañoo am yaakaar ne sibbiru bi ni muy faagaagale xale yi bu ñu ci dugalee seen loxo yéen dañ ciy am ndam gëm nañ ko suñuy kilifa gëm nañ ko ba ci biir loolu sax dañoo organiser ay association yoo xamante ni li ñuy wax formation des daara te loolu boo xoolee dëkk yi mu am région yi mu am département yi mu am bariwul mais Touba dañ ne bu ñu fi deful loolu du ñu mën a réussir suñu pari kon yaakaar naa ne même bu ñu nee taux d'alphabétisation bi bariwul fii te bu ñu paree ne dañoo jëm jël ji daara yi kon bàyyi nañ leen xel bu ñu bàyyee xel nag dañoo war a am benn comportement boo xam ne mooy tax ku ñëw si ñun gën ñoo naw gën ñoo fonk rawatina ñoo am occasion opportunité ñoom ñii dañu mën a ubbil waxtaan yu mel nii te su boobaa comme que yàlla dafa dogal si sama spécialité dafa bokk ci wàllu fajum bët donte duñu ma boole si thème boobu il faut ma dugg tamit si wàllu prévention jëm ci wàllu bët bu dee temps bi may nañu ko ñu mën si waxtaan tuuti ndax dafay am solo maanaam si loolu lañ bëgg a tënkee waxtaan bi di wax ni tamit dinañ ko jéem a wàcce niveau bi pour ñëpp mën ko comprendre te suñu paree képp ku nga xamante am na si lu mu si war a mën a laajte xam naa ne sëñ bi dina jéem a ubbi liste ñu xool ñi nga xamante ne am nañ question yi mën a boole ñu boole ko yi niroo ak yi nga xamante ni kiiwul ñu mën ko séparer jëm ko tontu si ni mu gën a jàppandale ñu wax hygiène ñu bëgg a wax xam lan mooy hygiène ndax boo nee daara da ngay jàng alxuraan kay julli sax dañ ñaan la da nga war a jàpp ndax cet lañ ci taamu boo julli ñaan la sotal yére yu set yu mën a julli kon set dafa am solo te dafa am fu ñu war a paase dañoo nekk suñu daara dañuy jàngal xale yi ñu am xam-xam dem seen yoon loolu war nañ ko mën a weesu bokk na ci hygiène bi njëkk yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci seeni daara ñuy fexe ba li nga xamante ni mooy biir daara ji mu mën a am cet suñ nee set mooy ku dugg ci ëtt bi xam ni fii kat donte daara la waaye gis nañu ëtt bi kat doo fi gis débordement yoo xamante ne ni bokk fa ndax li waral loolu mooy boo ñëwee ci hygiène mënuñoo nangu nga nekk ci daara joo xam ne ay xale yu bari ñoo fay nekk ñu am jafe-jafe ndox li ñu naan eau potable ndox moom mooy base ci lépp looy gis pour ñu mën a commencer ba xam ne tey jii nii dinañ mën a nettoyer fépp fu ñu bëgg a nettoyer ci ndox ba mu mën a set kon bokk na ci lii première chose bi nga xam ne dañu ci war a insister ñuy am eau potable maanaam ndox moo xamante ni tey jii bu ñu la ko joxoon ne la naan ko nga ñeme koo naan bu ñu la joxee ne la jàpp si nga ñeme see jàpp xam naa am na terme yoon koy utiliser waaye ñun moom la ñuy wax eau potable bu ndox moo xamante ni bu ñu la ko joxoon ne la naan ko nga ñeme koo naan waaye dëkk boo xamante ni manqué na ndox dina yomb ñu am ay yenn feebar yi nga xamante moom la ñuy wax feebaru biir yu daw yeeg wala yenn feebaru der yeeg ak yooyu noonu donc dafay am solo li jëm ci wàllu ndox ñuy fexe ba jéem a def suñu kéemtalaay kàttan ba place yi di am ndox muy benn ñaareel ba tamit bokk na ci nettoyage bi donte dañoo am objectif jàngal xale yi
waaye environnement bi xale yi nekk tamit dafa war a mën a set ndax cet googu dina bokk ci xale yi seen wér-gu-yaram gën a mën a yokku kon yaakaar naa ne bu ñu amee ndox xale yi am toilette yoo xamante ni nii mën nañ faa am hygiène bu baax ñu mën a am environnement ba ñuy toog mën a am set am naa yaakaar ne am na feebar yu bari yoo xamante ne nii comme feebaru biir yu daw yi ñuy wax ak feebaru der yi nga xam ne mu la war a ñëw ci kanam war na mën a wàññeeku ndax bi ma demee ba tënk samay développement dama gis lépp dafa tourné waat encore ci hygiène bi ak ndox moo tax may insister ci xale yi nga xamante ni moom la ñu dénk donte sax dañ naan sax dee leen am habitude di def nii di nettoyer ndax ëllëg ñoom aussi dañu war a nekk ay responsable ay kilifa te ni nga leen di yaree bu ñu màggee noonu la ñuy continuer di ko mele kon dafay bokk ci suñu responsabilité ñun ci biir njàng mi éducation bi yar wàllu set hygiène di ci bokk te foofu dafay am solo lool ñuy mën a bàyyi xel suñu nekkin bi ndax tey jii bu ñëwee ba ci salle bi am sañ-sañ ñëpp toog àgg suuf c'est parce que fii lañ ko defar ba ma njëkkee def conférence yaakaar naa ci ginnaaw fële la woon li ma gën a neex ci conférence bi ma génnee dama ne man de sëñ bi li ma gën a yéem mooy tey ñëpp dañoo toog ci suuf def conférence waaye nag kon loolu bu doon environnement ba nekk ceel teeg set bi ba mu amu fa du yomb kon nag ñun ñi nekk di jàngal ñi dañu fa war a mën a seet si war nañ mën a fexe ba li ñuy wax environnement bi ku la fa fekk nga mën ko toogloo fa nga toog muy benn ñaareel ba bokk na ci li jëm ci wàllu gaanuwaay yi bërki démb dama dem Sédhiou mission yaakaar naa àllarba ba dimanche fa laa nekkoon bi ñu duggee ci hôpital bi ma dugg ci benn toilette boo xamante ne nii soppuñu ab hôpital di mel noonu bi ma génnee ma woo ñu ma àndal ñu dem ci directeur hôpital bi ma ko waxee mu ne ma gisuma ko woon ma ne ko moonte yaay njiit bi mu ne ma noo bàyyiwuma ci woon xel xam nga ñi duñ ma wax dara kon dafa di ñun ñii nga xamante ni ñu ñoo jiite ndongo yi fañ leen bàyyi sañu war fa mën a nekk dañ ko war dem di ko xool ba xam naka la mel ndax li tax ñuy wax loolu mooy environnement bu fekkente ni mu war a melu ko xale bi mën na fa jëlee jàngoro boo xamante ni bu sonnee foofu noonu bés boobu nga waroon toog di jàng li nga ànd ak moom yóbbu ko hôpital ba kon boobu su day nekk benn perte de temps te xamoo lu mu lay mën a coûter boo demee ba hôpital ndax xale tamit lu mu feebar boo joxee garab tey ñaar suba bu ko tëwee di nga uti beneen pexe fan yooyu ngay toog di uti pexe xëy na daara ji mën na sooxe boo xamante ni boo jëloon sa metukaay duñu àgg foofu kon li jëm ci wàllu environnement bu ñu amee ndox am toilette du set dafay am solo aussi néegu xale yi muy mën a am aération parce que xale yoo xamante dañuy bokk fenn di fa fanaan bu fekkente ni environnement bi amul benn aération bu bari jàngoro yi nga xam dañ koy wàllante dafay yomb kon li am solo du ñu leen wax ne leen ut leen ay conditions yoo xamante ni yu très élevées mais quand même conditions yu mënti am war nañ ko mën a améliorer ba xale yi nekk dans des conditions yoo xamante ni ba ci wàllu njàng mi sax bu ñu toogee dañuy nekk à l'aise loolu tamit day ay yu ñu war a mën a jëfandikoo ngir gàttandu ay feebar yu war a ñëw ndax dañoo jàpp ñun li ñu jàngal mooy feebar 80% yëpp mën nañ koo gàttandu muy prévention te li ñu jiital ci prévention mooy hygiène kon yaakaar naa ne bu fekkente ni suñu environnement set na maanaam li wër kër gi ak ci biir kër gi toilette yeeg ndox am fa assainissement bi normal am naa yaakaar ne bu néeg yi amee aération am na feebar yu bari mën nañ ko dàq waaye nag bu fekkente ne environnement bi set na tamit dañuy wax deuxième point bi lii hygiène corporelle maanaam yaramu doomu aadama dafa war a am cet ak sell waaye loolu tamit dafa laajaat ndox kon dañuy gis ndox demoon na mais ñëwaat na
su fekkente ni xale yi dañuy nekk ñoom seen biir di fo dafa am feebar yi ñuy wax dermatose mooy feebaru der daanaka bari na ci xale yi soo xoolee fukki xale yoo wàññi juróom-ñett yi feebar yi ëpp yi ñuy jàmbat bokk na ci feebaru der te bokk na ci li mën a aar loolu xale yi di bañ a bokk njàmpe ndax bu ko ci kenn amee xale boobu jël njàmpe boobu keneen sangoo ko mën na koo wàll waxuñu nag ne dañuy uti njàmpe faneen wala leneen mais donte sax ku ci nekk am nga benn njàmpe boo xamante ne nii bii kat diwa ko moom moo xam saabu ordinaire la yor wala moo xam yeneen façon saabu ndox yooyu noonu mais ñu bañ a bokkante njàmpe yi ndax day faral indi yenn picc yi ak góomu xale yi nga xamante ni day wàllante ndax bu ko kenn amee mu jël njàmpe boobu noonu sangoo ko bàyyi fa germe bi bu ko beneen xale sangoo daf koy wàll kon hygiène xale yi dafa bokk ci xale yi ñu leen di mën a bàyyi xel ñuy mën di sangu donte mënuñu sax chaque jour ñu dañuy sangoo ak njàmpe mais au moins ñaari yoon ci semaine bi wala ñetti yoon ci semaine bi ñu mën a insister pour xale yi mën a di sangu ak saabu ba set buñ ko mënul am au moins benn yoon par semaine nga xam ne tey kat xale yi kat ñépp bomb nañ ndax dina wàññi feebaru der yu bari ndax fi ñu toll nii ñu ñi nekk hôpital su weesoo wàllu faju bët man fi mu nekk damaa yor lépp lu nga xamante ni mooy santé communautaire tey moom lañ ma dénk au niveau de Jéemul muy district ak Ndeye Maguette démb rek ñu ko toog di ko waxtaanee ba ma ne ko sax dafa am conférence muy animé ci daara yi ba mu naa am lu tax waxuma ko ma ne ko mooy bi sëñ Lamine daan def dafa nekk ne xam naa dafa ma bëgg a buux affaire yi bàyyi koog man bañ ci waxtaan bu xóot ba ma ne ko sax damaa bëgg bu la suñu borom mayee tawfeex bu ñu defatee yu mel nii ma teel la ko wax donte doo ñëw soo toog ci jotaay bi ndax xam nañu amoo jot waaye mu ñëw jëmmal bés bi démb rek maa ngi koy waxtaanee ak moom fekk boobu mu am responsabilité yu bees yi moo waroon dénk li jëm ci lépp lu nga xamante ni mooy doo toogati sa bureau mais da ngay dem ci gox-goxaat yi di saytu doomu aadama yi di xool feebar yi la gën a sonal kon loolu dama jàpp ne buntu la war a doon boo xamante ni sax bu ngi koy def yéen ñii ñu bañ leen see mën a fàtte te yaakaar naa ni information boobu bëgg naa ngeen jël note yooyu bu ñu paree ñu jéem a xool ak Lamine naka la ñu mën a organiser woo ba bu ñuy def suñu planification yi ñu invité kenn ci yéen nga xamante ni di ngeen mën a joxe seen point de vue ak liggéey bi ngeen di def pour ñoom aussi ñu mën leen bàyyi xel ci wàllu liggéey boobu ndax yaakaar naa li ñuy jëm mooy 2024 bi loolu la ñu tàmbali di waxtaanee te liggéey boobu daanaka man lañ ko dénk xam naa ne sa ñame dinaa ko ci woo ak ñeneen ñoo xam ne ñoo war a mën jàppale ci liggéey boobu ndax lépp lu jëm ci Touba ak wérgu yaramu bu dul faju docteur toog ci miir di faj dañ ma ko war a dénk ñiy sàkku ngeen ñu siy ñaanal tamit mission boobu mu mën a oyof ba liñ ci yaakaar mu mën a antu waaye dama wax sànq ni nit da nga war di sangu ak saabu ak njàmpe loolu moom bu ñu ko mënul def chaque jour tamit war nañ koy mën di def ñaari yoon ci semaine bi wala ñetti yoon waaye dafa am loo xamante ni moom bés bu nekk xale dafa war a yeewu sëlmu te loolu da ngeen see war a veiller ndax xale day yeewu nga gis mu génn nga gis yi xam ne moom day yeewaale tax nga xam ni kii bi muy génn sëlmuwul te bu fekkente da ngaa tëdd guddi gi lii laal sa kanam yépp mën nga ko bañ a xam boo xëyee sëlmu raxas nga sa kanam li nga njëkk a def mooy da ngay raxas sa gémmiñ xëy na léegi jamono mi ngi évoluer ba ñi ngi am ay brosse mais xale yi mënuñu sax jëfandikoo brosse yi ni ñu ko war a jëfandikoo waaye bi gën a noppale mooy soccu te bu ñu demee ba nga xamante ni gis nga ni xale yi bu ñu toogee semaine war nga yow mii di sëriñ bi nga ut carbonate yaakaar naa 200 lay jar waaw boo si cofee sotti si kaas xale bu ne nga ne ko galax ndakul nga taxaw du lu muy naan danga koy def si benn xóoyal benn pot moo xam satala wala lu mu ci doon xale bu nekk na ñëw taxaw galax ndaku ci taxaw ba mu neex la nga ne ko yàbbil jëlal ndox raxas sa gémmiñ daanaka amul jàngoro boo xamante ni buy jëm si wàllu bëj
bëñ te du ko mën a aar ndax des fois xale yi dañuy lekk rek tëdd duñu brosu day indi feebar yi ñuy wax ay mbuuraan wala ay problème carie dentaire ak yooyu mais dañuy def ni chaque semaine su fekkee mën nañ di jël xale yi di leen galax ndakoo seen gémmiñ li jëm si wàllu carbonate ak ndox rek nag da nga jël carbonate bi xooj ko si ndox ku nekk ñëw galax ndaku ci yaakaar naa même boo cofoon sax tey jii nii lu toll ak benn kuddu mën naa sotti litre ndox jaxase ko ku nekk galax ndaku ci kon yaakaar naa même boo jënoon benn carbonate mën nga ko utiliser pour weer wala ñaari weer te du jeex te loolu bokk na si loolu luy dimbali xale yi si seen wàllu gémmiñ ndax feebar yu bari ci gémmiñ nga ko lay commencé pour mën a dugg ci biir indi problème biir buy metti wala mu indi beneen feebar te fekk ñàkk raxasoon gémmiñ gi moo indi loolu te yooyu ay geste la yoo xamante ni nii il suffit que ñu bàyyi ko xel xale yi def ko benn yoon ñaari yoon ñi nga xamante ne ñoo jiite xale yi di leen ko tàmm di leen ko defal day dem ba dañ koy miin kon boo waxee hygiène toujours li am solo mooy ndox man mënuma nangu nga ñëw si ab daara ne fekkuma fa ndox loolu moom da ngeen ci war a veiller ndax xale yi tamit bu weesoo li ñuy jëfandikoo ndox bi dañu war di naan bu bari ndox bokk na si li raxas biiru xale mais bu ndox manqué hygiène u mbedd bi dina manqué hygiène u biir kër gi dina manqué hygiène u toilette dina manqué hygiène u yaram dina manqué waaye hygiène u gémmiñ dina manqué kon nag dañ jël wax suñu xel te xam ne liy aar xale du ay méthodologie yu compliqué mais ñi ngi suñuy tànk ñun chaque jour ndax damay joxe benn anecdote bu ndaw dafa am ay weer ci ginnaaw liñ naan saabu du fóot boppam sama waajur bu jigéen xaw a sonn lool ci tawat ba lekk gi xaw a manqué boobu ñu ngi université boobu maa ngi préparé pour war a mën a soutenir sama mémoire en santé communautaire Lamine ne ma waaye yow fan yi moom dafa mel ni sawaroo de ma ne ko waaw sama waajur bu jigéen de yaram bi moo xaw a sutante waaye moom li ma jaaxal garab moom lu mu ordonnance lu mu seet jënd naa ko boobu su ma demee sax si docteur bi daf may yërëm ma ne ko bindal rek dinaa jënd ndax jàpp naa ne alal mooy faj li ma dépensé si moom ëpp na téeméeri junni tane naa xam naa ne tane na waaye mënul lekk bi ma ko waxee Lamine mu ne ma xanaa sa leçon bi da nga ko fàtte ma ne ko ban leçon mu ne ma mais wax nañ la bu nit lekkulee fexeel ba jox ko sunguf nga def ci gerte def ci nangam def ci nangam def ci nangam baax na ba tax na mélange la boo xamante ne nii lépp lu dul naturel amu ci dugub la bu ñu def sunguf gerte bi nga xamante ne dañ koy xaw a saaf mu ne ma gerte gi sax daanaka man sama ndongo yi nekk fële ñoo ma koy saafal ba nga xamante ne day denk diggante ñor ak ñorul su paree mu jël ay keccax ak yooyu mélanger ko def ko ci mu ne ma soxlawul nga koy togg xóoyal ko rek mu nekk genre ruy nga jox ko mu xool ko mu naan ko mu def ko benn yoon mu defaral ma ko jox ma sachet bi ma yóbbu ko bi ma àggee kër ga ma xool mère bi nu yaram bi def yaa ngi tane mun ma tane naa bu baax xanaa kay ñàkk lekk bi rek moo tax sa mère ma oyof ma génnee sachet bi defaral ko jox ko ci kaas mu yëngal naan ñu toos tuuti mu jug commencé ñàq tane ngoon gi ma defaraatal ko ma ne ko comme que tane nga maa ngi ñibbi ma toog une semaine mu woo ma mu ne ma sa garab googu nga mënoon indil doo ma ko indilaatal kon ak cant la te li ma dépensé si moom ëpp na téeméeri junni te li ma ci bëgg amaguma ko kon dama leen bëgg a xamal foofu ne li ñuy wër soriwul waxuñu leen ngeen indi ay daara yoo xamante ne da ngeen ko bëgg a moderniser te àggu leen ci niveau boobu mais donte nekkul modernisation bi ñu bëgg war nañ ko mën a def ba nga xamante ni ku fa ñëw dina xam ne ñii kat am nañ yéene pour am nekk au sommet waaye àgguñ fa waaye li ñu am ne ku leen fekk respecté leen kon loolu dafay am solo ñu xam ne li ñuy war a faj mi ngi suñuy tànk
ndax tey boo xoolee gémmiñu xale tant que mi ngi galaxndikoo carbonate jafe na mu fekk fa lekk boo xamante ne nii waroon naa mën a yàqu si bëñ yi diggante bëñ yi te génnewu ko fa te loolu jafewul. kon nag muy am lu am solo loo xamante ne nii si wàllu organisation ci wàllu set war nañ see mën a taxaw ba nga xamante ni xale yi nga xam dañu ñu koo dénk am na feebar yu bari yoo xamante ne nii dina mën a wàññeeku. loolu mooy li nga xamante ni bëggoon naa ko waxtaan li jëm si wàllu set te boo xoolee même deuxième thème bi may développé waat ndox mooy ñëwaat ndax dañoo seetlu ne bokk na si ñaari feebar yi ñu gën a sonal Touba fi ma toll nii dafa am benn mémoire bu may bind si wàllu feebaru sëqët ci laa toll maa ngi koy bind daanaka pare naa ndax bu ñu lay dénk da ngay gëstu te bi ñu seetloo xale yi nga xam ne dañoo toll si diggante juróom-benni at jàpp fukki at ak juróom-ñett di am feebaru sëqët dañoo commencé bari te bari wuñu woon fi mu nekk bi ma defee sama prévalence am naa téeméer boo jël juróom fukk ak benn doomu aadama yoo xamante ne nii ñi ngay feebaru sëqët bi ci dëkk bi ñii xam nañ leen ñi ngi faju ñii xamaguñu leen ñii fajuwuñu kon mi ngi bëgg a bari te bokk na ci li nga xamante ni mooy aar feebar boobu mooy environnement boo xamante ni dafa aéré air bi di bari nga xamante ni même bu nit bu jàkkalee sëqët sax sëqët du yëg sa si yow wala ngelaw li mën na koo yóbbu waaye beneen bi nga xamante ne moo ci yokk tamit mooy hygiène set ndax bu fekkee sa gémmiñ mi ngi set même booy wax microbe yi nga xamante ne ñoo war a nekk fa war a mën a wàll keene fekk raxas bi génne na ko ndax waroo mën a wax bu foor boo xam ne àndul ak sëqët bu war a mën a génne microbe boobu pour mën a wàll ki nga jàkkaar lool kon gis nga jàngoro yooyu donte mi ngi bari bu ñu amee hygiène bu baax am nañ yaakaar ne loolu war na mën a saafaraw donc même pare nañ ci thème hygiène bi da nga gis day duggaat mais beneen jàngoro bi nga xam ne moo ñu gën a sonal muy sibbiru ndax dañoo waxoon ne bu ñu àggee 2020 sibbiru wartul faat doomu aadama te gis nañ ba tey mi ngi faat ñu ne ban pexe lañu war mën a def pour mën a xeex sibbiru boo demee si yeneen gox yi dañoo former ñi nga xamante ñoo nekk hôpital te duñu ay docteurs yu mag si naka la ñuy mën a xàmmee sibbiru ñu dem ba si yàgg ñu ne loolu doyatul ndax du ñëppay ñëw hôpital nañu xool ñi nga xamante ne bu ñu nekkee si koñ bi dañ leen am influence trop ñu former leen wax leen naka la ñuy xàmmee sibbiru ak naka la ñuy defee ay test ba jox leen ay appareil pour tester lan mooy sibbiru ndax bu xale bi amee sibbiru mu mën a teel a faju balaa muy àgg si chronique moom mooy palu grave ndax dafa am ñaar simple ak grave soo àggee grave moom daanaka il faut nga ñëw hôpital sampi butéel te bu dee xale la risque bi day xaw a élevé pour xale bi mën a am jafe-jafe waaye li ñu seetlu bi ñu ñëwee ci département bii nii dañ ni du ñu jël ñi nga xam ne dañoo am influence ci koñ yi dañuy xool daara yi ñu tànn fa ay nit former leen jàngal leen naka la ñuy xeexee ak sibbiru bi naka la ñuy mën a xamee sibbiru naka lañ koy mën a defee test bi ak garab yi nga xam moom la ñu leen war a njëkk a jox bu dee ba tey nag ñu doog a mën a gàddu yóbbu hôpital kon war ngeen xam yeen seen importance ak seen rôle ci société bi ndax boo génnee département bi amul faneen fooy dem ba fekk fa la ñuy wax dees daara amu fa kon bi ñu ñëwee fii donte dañ naan njàng mi amul kii bi taux bi faible na waaye considéré nañ leen ci jàngkat ndax bañ leen soxlaa ji yéen lañu woo fa ñu woowee jee ñeneen ñi xam ne yor ay association ak yeneen programme yi bi ñu ñëwee fii daara yi lañ jël ne leen yéen kat dañ ñëw bëgg ngeen nekk suñuy relais suñu diggante ak askan bi ba xamante ni képp ku am sibbiru bala mu ñëw hôpital bu ñëwee si yéen ngeen xool ko mën ko defal ay tests yoo xamante ne nii même bu amee sibbiru war ngeen ko mën a xam te yaakaar naa olof nee na tunga ne teew ñuy nataal sëñ bi bokk na si ñi nga xamante ne dañ leen a formé ci loolu ma def foofu parenthèse bu ndaw jox ko moom mu xamal leen fi mu am jaar-jaaram ci wàllu
siburu dees daara ak lan tamit li nga xamante ni tey jii nii moom lañ def ci liggéey ma doog a mën a continuer importance su seen rôle ci santé ci fii ci dëkk bi bismillah. ok jërëjëf docteur ñoo ngi rafetlu bu baax waxtaan wi vraiment jariñu nañ ci lu baree bari ki ngir ñëw ci li muy wax dafa wax lu am solo ne buñ dee lim ci wàllu jàng dafa mel ni bàyyiwuñu xel daara yi ndax dañ leen di jàppee ñoo xam ne jànguñu duñ leen boolewaale ci limu ñi jàng waaye ci wàllu nekkin rawatina ci wàllu kër docteur moom bàyyi nañ leen ci xel bu baax ndax fii li mu wax nii man maa ngi bokk ci promotion bi génn 2017 man ci ñi njëkk a formé ci fànn gi laa bokk 2017 la ñu formé woon booba yaakaar naa ñu ngi toll ci ay ñaar fukki yi dees daara biñ ñu formé daal di ñuy installé ci biir daara yi kenn ku ne fa nga féete gox ba nga féete ñu installé la fa léegi daara ya féete yow comme ni découpage sanitaire bi ni mu demee centre de santé bu ne wala poste de santé wala dispensaire bu ne wala hôpital la muy couvrir ci wàllu sanitaire yow ñooña la fa féete ci ay daara koo xam ne am na xale boo xam ne yaram wi day tàng ci yow la koy indi bu ko indee jox nañ la jàngal nañ la déjà lan mooy siburu nan nga koy diagnostic maanaam nan ngay xoole ndax siburu la wala du siburu jumtuwaay yi ci war yépp jox nañ la ko soo defee test bi su fekkee ne siburu la ca sensé ngay jox xale bi garab yi nga xam ne ñoo koy faj garab yi nag yu efficace yu aay ci siburu la man amul benn xale boo xam ne mas naa ko jox mu jël ko traitement ñetti fan lu dul ni wér na dem yoonam bu dul ni wér na dem yoonam léeg-léeg nag te garab yooyu dong mooy faj siburu boo nee ci hôpitaux yi yéen moom lañ lay jox léeg-léeg biteel yi nga gis ñu di la ko sampak yu demee noonu daa fekk dafa am dégâts yu siburu bi def ci sa yaram dafa yàgg ba manquil sa ndox wala mu yëkkati sa température yaram ba mu tàng ba nar a indi yeneen dégâts ba dem bay man war a manquil sa deret bu boobaa forcément dinañ la jox ay biteel yu seral yaram wi dinañ la jox ay perfusion yoo xam dana dolli sa ndox waaye buñ ca noppee garab yi doom yi ñu jox moom lañ lay jox pour siburu bi wér su boobaa nag lii avantage bi mooy sëñ daara bi au lieu que muy jógati dem ca hôpital ba di rang liñ koy sant rek nga xam ne avantage la ci moom mooy xale bu mu xool yaram wi tàng na ko teel a yóbbu su ëgsee ci buñ ko teelee indi buñ koy test buñ ko joxee garab yi buy dem di bu koy naan di wér mais am na niveau yooyu ñun ci liñ ñu jàngal am na xale bi noo koy xoolee am na signes yu ne ci moom doo ko jël li ngay def mooy da nga koy référé da nga koy bindal référence mu jàll te su booba bu fa eggee moom faaw loxo dem ci poos kon nag yéen ñi xamante yéen a ngi ci dëkk bi loolu seen avantage la te jàpp naa ne fii Touba rek moo ko amagun ci Sénégal su dee yeneen dëkk yi lañ fay dégg ay des doom lay doon ak ay relais ak ay bàjjen gox mais fii ci Touba moom rek moo amagun des daara léegi nag dem nañ ba toll ci maanaam ñaar téeméer yi mat na mais fii ñu toll nii groupe bi nga xam ne dajale nañu rek groupe bi ma ko xoolee presque 104 des daara ñu ngi ci des daara day am na yenn centre de santé yoo xam ne dañuy am lu mat ñett wala ñeent des daara fu mel ni Kër Ñang wala fële Gede ñoom daanaka ñoom ñoo ci ëpp ay des daara yeneen yi des ay ñett lañ am yeneen yi ñaar su ko defee nag loolu yéen sëriñ daara yi war ngeen koo xam bu baax bu ngeen dematee ci seen daara yi hôpital ak centre de santé ak dispensaire yi ngeen jege da ngeen di egg ci bu fekkee hôpital la ngeen dem ca directeur ba wala ña koy saytu bu dee dispensaire la ngeen dem ca ICP ba laaj ko fan la des daara bi ne su moom dana ko xam wax leen fi mu installé su boobaa bu la limalee des daara yi moom kenn ku ne fa mu nekk que la ci gën a jege bu sa xale bu yaram wi tàngee nga yóbbu ko boo ko yóbboo moom heure boo ko yóbboo dana ko taxawu la ca war mu def ko te bokk na ci avantage yi bu demoon ba am pali grave maanaam dafa jéggi dayoo buñ ko référé bu demee ci hôpital bi du dagg ticket te bu demee dañ koy jël daal ke la ngay jël def rek mooy garab yi ngay jënd mais bu dee garab yi siburu yi moom doo ko jënd dañ la koy may bu dee nag perfusion yi ak lii wàcce yaram moom faaw da nga koy jënd man nag bu dee mën a
ku may référé sax du ma la yebal man maay jóg ànd ak yow dem ba ca hôpital ba taxaw la ñu defal la li ñu lay defal ma dëpp delsi ak yow donte nag loolu sax du force ci man référence bi rek lañ nga doon bind yóbbu ko boo ñëwee waa hôpital war koo jël mais nag dafa am loo xam ne mooy gën kon loolu laa aman ci loo xam ne comme li sëñ bi wax pour firndeel ne bu ñu xeeb suñ bopp mukk jàpp naa ne xeebuñ suñu bopp waaye yi ñuy wax nag di ko wax nii naan mel ni dañoo tuutal dañoo wan gi na déedéet loolu amul de ñu bàyyi xel lañu te it incha allah bu ñu demee ba ci kanam dina leer li ci des nag ñun ñooy am na loo xam ne ñun ñoo ko ni mu ko waxee ñun ñooy xam ñooy ñan fexe nag ba nekk ay nit ñi ñu yor ñu def leen ay nit waaye bu ñu génn mukk kaadaru nite wala ñu génn kaadaru nekk ab sénégalais boo xamante ni buy taxaw réewam la jërëjëf docteur asalaamaaleykum. alhamdulilah yaakaar naa leeral bi xëy na sax su ma ko waxoon ni mu ko waxee du ma ko mën a leerale noonu ndax moom mi da koo dund ay at daaw rek yaakaar naa am na ñu bees ñu formé yéen boo wanee seen engagement di référé ñu xam yéen kat seen secteur bi ngeen nekk bari na ay kii du ñàkk ñu jël fa ñoo xam ne dañ leen di formé jàngal leen xam naka la ñuy saytoo siburu bi ndax su boobaa faj bi daanaka lépp gratuit lay doon doo ci fay dara léegi nag siburu boobu nag lañ bëgg a waxtaane lan mooy siburu siburu jàngoro la boo xamante ni boo xoolee bokk na ci suñu xaymaa weer bi ak at mi bu ñu amoon téeméeri feebar mën nañu ñeent fukk yëpp wala fanweer ak juróom yëpp siburu la mii moo xam palu simple la ñu faj ko yëgsewul sax hôpital wala yii dem na ba téleen ñu indi ko hôpital ñu faj ko mais biñ ko xayma daal takku na lool ba xam ne ñun ba léegi ñu ngi xeex donte wàññeeku na nag ndax liñ ñaan am ci ay xale ñuy ñàkk si siburu bari woon na lool ay jamono waaye depuis bi ñu defee organisation yi seetlu nañ ne donte ba léegi mi ngi fi waaye wàññeeku na bu baax siburu boobu il faut ngeen xam ne lu ñu mën a aar la waaye gis nga li gën a gaaw ci aar siburu bokk na ci hygiène bi ma waxoon ci commencement bi ndax kër gi bu fekkente ni hygiène bi war a am ci ëtt bi amu fi pot yi nekk fi ndox di fa am yooyu bu ñu naawee mën faa tag salte bi bari na ci kër gi kër googu pour nga gindi fa siburu day xaw a metti kon da ngay gis ni hygiène fu mu nekkoon day ñëwaat ak ndox muy cat gi ñaareel ba bokk na ci xale yi di tëdd ci sànke moom ku ko gën a ñemee waxuma doo siburu de waaye ragal naa ni palugrave moom di nga koy yéex a am te palugrave mooy bi nga xamante ni yéen ñi kuñ ci formé woon doo ko mën a faj il faut nga ñëw hôpital kon di tëdd ci sànke yi bokk na ci ñaari yi nga xamante ni ñoo gën a gaaw pour mën a dàq siburu waaye tamit néeg yi nga xamante ni dañuy bëgg mu aéré warul bari ay bagages xale yi sax bu ñu fay teg seen néeg di ko jàll war ñee ne génn leen ko ngeen weer ko ci naaj bi pour bu ñu ko fa weeree néeg bi mën a bañ a am ay ruq-ruqaat yoo xam ne weñ yooyu mën nañ fa làqatu ndax kat yoo daanaka bëccëg bi mën nga nekk fenn doo ko gis mais bu commencé lëndëm rek yooyu génn bu fekkee nag néeg bi dafa bari ay bagages yu fa nekk foofu la yooyu di làqatu boo xam ne bu guddee mu mën a génn kon bokk na ci hygiène bi ma doon wax sànq ci wàllu néeg yi wàllu ëtt bi ak wàllu kër gi ñu siy gën a veiller ndax donte dinañu dimbali si feebaru der yeeg yu bari waaye siburu bi bu ñu fi accès watee dinañu dimbali ndax dama def benn supervision fan yee passé si benn daara fekk tombé nag nawet bi ba nawet bi doog a jeex am na ay weer wala mooy dernière CPS bi yàggul si mois de septembre bi la woon xaw ma octobre bi ma duggee si daara ji si ay xeer la ñu tegal pour ñu mën a jéggi dugg fa xale yi di jànge ndax mënoo faa jàll ndax ndox xam nga loolu pour nga mën faa xeex siburu dina metti lool kon nag ñu bàyyi xel si environnement bi nga xam ne bu fa xale yi war a nekk xale yi dafa war a mën a fooye xale yi dafa war a mën a jànge ndax xale fi muy épanouir mooy fi muy fooye foofu mooy fa muy jànge xam-xamam kon nag bu fekkee environnement bi liñ si bëgg amuñu ko si pour mën a dàq yenn feebar yi lu mel ni siburu day xaw a metti léegi nag siburu day toll foo xamante ne nii day dépasser li ñuy wax palu simple maanaam boo leen amee ndongo bi nga xam ne mi ngi sa kër nga si yaramam tàng na
ñu xool ko gis ni am na palu wala amul palu su amee palu ñoom dañ koy jox garab ñaari fan bu tanewul ñu xam ne kon lii palu bi am na leen lu mu rax teel koo yóbbu hôpital. suñu benn professeur daf ñu daan jàngal mu ne malade bi nga xamante ne dafa ñëw sa bureau yow mii sa xam-xam néew nga ne ko man de aw ma matériel bi bindal këyit nga ne ko demal faneen faju ji bu fajoo bu wéree docteur boobu dafa mottale mais yow mii ko bindal këyit yaa ko faj. kon dafay am solo xale yi nga xamante ne ñi ngi seen responsabilité soo leen gisee ni seen yaram tàng na jege na dees daara bi ngeen fexe ba xam ku nekk nag fu mu dëkk fan la sa dees daara nekk. su fekkente ni yóbbu nañ ko fa def nañ ko test ñu ne négatif na wala ñu def test mooy positif ñu jox ko garab ñaari fan li ñu bëggoon amuñu ko ñu teel ko yóbbu hôpital nga xamante ne su boobaa paj gi dina mën a jàppandi si njëg gu gën a yomb mais bu ñu bàyyi ba mu diis dina xaw a metti. léegi nag xam naa ne dinaa laal tuuti si wàllu bët ndax su ma si laalulee rek moom day mel ni yaram bi dina xaw a xesan. ndax ku def ñaar fukki at si wàllu bët moom loo wax doo ko mën a bàyyi 10 minutes waaw kay li ma mën a yokk daal mooy jamono bi ñu toll nii yéen gis xale yi dañu am wànnent bu bari dafa xew li ñu leen di conseillé mooy lenn den raxas xale yi ak saabu ñuy sëlmu seen kanam 24 heures ñaari fan bu fekkente ni laas yi mu ngi fay continuer nekk ngeen yóbbu hôpital mais xale boo sëlmoo ak saabu benn fan ñaari fan wanante bi war naa mën a tàggoog moom da ngay dégg ñu naan dañuy séparer saabu yi ku nekk am sa saabu déedéet benn saabu boo ko daj jëndee xale yi mën nañu koo bokk ku nekk na ñëw laal fekk nga raxas sa loxo ba mu set nga jël sa aar nit ki ci feebar nga ñu ko te xam naa ne bu ñu xoolee lu mel ni hygiène bi jaar nga ci hygiène bi nga xam ne mooy hygiène environnementale jaar ci hygiène bi nga xamante ni mooy hygiène corporelle te mooy yaram bi di set wëlbatiku ñëwaat ci wanag yeeg yu demee noonu ak wàccaay yi ñu war a wàcc ngir moytandiku lu jëm ci wàllu bëñ feebaru bëñ yooyu yëpp jàpp naa ne mbokk yi jàpp nañ ko xañ na waxtu wi rek waaye bu doon toon waxtu wi dinañ gën a ànd ak yow yëf yi gën a continuer jombul xañ na dañoo fàtte joxe këyit yi ñu bind laaj yi waaye jàpp naa ne xañ na bu fi xajoon ñu def ko jombul ñi di mbokk yi nañu ay laaj yu ne ci seen xel lu toll xañ na ñaar wala ñett yoo xamante ne bii bu ñëween incha allahu su ko defee kon danañ jox sëñ Mourtala ndax comme waxtu yi mi ngi jege si daal koy jox rek mu daal di wéyal. jërëjëf sëñ Maharam jërëjëf sëñ Maxtaar ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal ci waxtaan wi tënku na waaye matale na yaatu na lool. gis nga li mu wax ci wàllu yar daal nay ñëw dugg nga sax ci suñu thème bi mu conférence bi weesu mooy lu mu ci man di doon yow yaa ci toog tàggat gone gi ba mu teel koo xam te mën nañ leen a organiser organisation boo xam ne danañ mën di jàppalante ci seen biir boo ko defee daara ji lépp yow doo sonn lépp ci organisation rek la waaye ñu jàngal leen ko mu nekk ndax set ci valeur islamique yi la bokk maanaam l'islam moom daf ko jox daraja ju mag a mag a mag a mag ñi ñu xam ñëpp ci nit yàlla yi set nga leen di xamee mën ngaa jël rek ku tedd kii ñu jàkkaarloo ngeen xool ko xoolal nga xool jëmm ji ak yére yi lépp dafa set fu mu mas a nekk day set nee naa leen bu ñëwoon bu ñëwaatoon moom bu moytu dana woote waxtaan ne yéen ana lu ngeen ma yabe ba bàyyi sama dëkk bi muy taqee nii ndax moom fa mu newoon njaareem fañ ko mujjee gis njaareem ba léegi boo fa demee dafa set kër gu mag boo fa demee ba léegi suufus leeñ la booy dox sa tànk yi da dugg ba ci biir loolu lépp set ak li mu wax ci wàllu aération lu mënta ñàkk la ndax yi ñu yàlla booleel ci ay microbe muy dëkk ak ñun bu ngelaw li day dugg jant bi day dugg rek yooyu yëpp day daal di deñ mu wax la lu am solo boo sàgganee wéru xale bi donga daara bi masalan boo moytu dana la yóbbee coono boo xam ne fa nga waroon a def benn da nga def téeméer ndax yaa ngi ko sàggane ba tax mu tawat yow tëlatoo jàngale yaa ngi tal nu mu wére gis nga kon wet googu daal lu mat a bàyyi xel la lu mat a jàpp la maa ngi la bu may fàttaliku ca conférence bi weesu maa ngi ko doon wax daal ne wàllu prévention moom war nañ ko gën a jox gëdd ci ministère de la santé
xam naa ne jox nañ ko gëdd sax waaye jàpp naa ne des na. dafa mel na ñun suñu faj ñu ngi ko tënk rek ci bu nit ki feebaree nu ñuy def ba mu faju waaye nag balaa muy feebar ndax lislaam moom loolu la bëgg mu wax lu am solo loolu tax ñu mel ni ñu di leen soxla mooy koo xam ne dëgg la fii lii la jàng waaye laalaal na yeneen yu bëree bëri muy wàllu lekk nutrition loolu mu nettali ci waajuram woowu noonu da nga ci wax lu am solo loo xam ne man dafa attiré sama attention te mooy li ñu amal njariñ soriwut jafewut loolu dafa bokk ci yàlla yërmandeem jim am ci jaamam ñi xam nga ñun ñëpp jàng nañ wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha gis nga li ñu amal njariñ li ñuy dundal li ñuy faj li ñuy aar lépp yàlla da ko yombal bu jafee rek loxol doomu aadama moo ci dugg benn yow yaa ko xamut gëstuwoo ko wala nga xaw a yaafus ba mënoo cee jot wala boog ay nit dox sa digganteek moom di la ko jaay waaye yàlla moom da ko yombal misaal bi ma ciy joxe dañuy wax ne saab-saab dañuy wax ne lu am solo la waaye seet leen saab-saab fexeel ba am bant bi rek nga samp ko fa tooy léegi mu commencé jeb bi sëq lool te gis nga ni mu bëree njariñ li muy faj kenn xamul nu mu toll yépp tamit noonu la mel yépp yi nga xam ne dafa baax ci doomu aadama yàlla da ko yombal mu jege doomu aadama nit ki moo koy xam rek dama amoon sama maam joo xam ne bi mu tawatee xam nga ñun ku tawat dañ koy jëndali garab naan ko nee nañ da nga war a lekk boo lekkee ci ngay mooy tax nga wér mu wax ji mujj ko soof mu daan ceeb bii ngeen may jox man moo ma tawat man mënuma koo lekk ceeb bii moo ma tawat daan ne man ba ma daan bay di lekk dugub di yor samay xar di lekk lu naturel man mosumaa feebar man ceeb bii ngeen ma jox la mënta lekk te wax na dëgg boo xoolee man ginnaaw bi laa door a xam dëgg-dëgg li mu bëgg a wax gis nga kon lu yaatu la loo xam ne lépp mënee su ko waxtaane fii waaye lu ñu war a jox yitte la ak wér lislaam ci boppam da ko jox yitte comme ñun nag ñun ñooy jàngale ci lislaam dañ cee war a am ay notion maanaam dafa am lu ñu ci war a xam nan la ñuy fexee ba tawat yi du am wax na leen tamit tawat ji ñu gën a sonal fii te mooy sibbiru moom itam nan lañ ci mën a def ndekete ministre de la santé ñëw na fi ñëw ci yéen jéem a ut foo xamante ne bu sibbiru amee fa ngeen di njëkke balaa ngeen di dem ci kii mooy dees daara bi sëñ bi wax yooyu yëpp yu am solo la yoo xam ne kon jàpp naa ne mbokki sëriñ daara yi ak soxna daara yi surtout soxna yi moo xam naa dama leen di ñaan ak sëñ Saaliw bu ñu ko yàlla mayee bu ñu ko manee ñu utal leen seen waxtaanu bopp nga xam ne promotion bi ak ay jiitoon yëpp ndax ñoom ñoo yore kër yi ñoo yore gone yu ndaw yi ak seen yëfi bopp yi itam yoo xam ne xaj na ñoom soxna si ngay wax nii dañ leen ci mën a defal ay conférence ndax nii ngeen jaaree ci daara yi lu am solo la ndax daara yi moom lu fi jaar rek mën naa gaaw a tasaaroo kon daal dañuy sant bu baax a baax ci waxtaan wi mel na ne waxtu wi yàggut waaye li ci génn ci njariñ am na solo bu ñu ko seetantalee gën cee bàyyi xel rek am na solo lool ñu ngi leen sant di leen gërëm waxoon nañ dana am ay laaj damaa xamul ndax am na yenn yuñ jot a waajal waaye ñu ngi noonu di nodd bu fekkente ne am na ci ñu jël ci ñaar ba ñett rek buñ jullee ba noppi ñu jàllale ko bu ko defee ñu ñaanalante insha allahu taala bismillah الكريم ذي المنن على شغالي بفرود وسنن الحمد لله الكريم ذي المنن على المعلوم ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قسي أن اتبعا على الذي من بمراده اقتدى في السر والجهر يكون مقتدى هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربي فدان دينا وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع وآله وصحبه النجوم الخير النفوس والرجيم هذا وإني اليوم يا وهاب غيرك في الدارين لا أهاب وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين فخمت مجذوبا إليك منك
بك عليك ورديت عنك مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك ثم إليك لا إله سواك قد سرت لما لم أجد شرواك فجدت لليوم بخير منني وقدتني إلى اقتفاء الثنن من بعد ما كاد امتداح الناس يدخلني في شرك القنات وكدت للأمداح والإتراء أزد في التاليف والإقراء وفي التعلم وفي التعليم وفي الشغال بهدى المعلوم فقلت ذا شكر وذا توسل بالمصطفى الشفيعين الرسل وببنيه وبناته معا ليشعوا في شريعا أجمعا يا بر يا غفور يا حليم إني قمر تائب مليم يا بر يا رحمن يا وكيل إني كسول نائم أقول يا مالكي يا خالق الأنام أمد هواي قللا منامي يا خالقي يا كامل الصفات لك سكيت كثرة الآفات وأنت ذو الجلال والإكرام فنجني وأولني مرامي منك أروم اليوم أن أكون ممن أبوا لخيرك الركونا وأن أطيعك بنهج المصطفى سنته البيضاء يا من اصطفى يا غافر الذنوب يا قريب إني عبيد هاهنا غريب لهب ذاك ولإخواني جميعا سعادة الدارين حقا يا سميع هب لي في هذا الدعاء الإجابة بالمصطفى والآل والصحابة هب لي خير القسم في المقادم ولذوي الدين بجاه القاسم وليكشف الليل الهوى البهيما بحرمة المحبوب إبراهيم وليسق خير حلال طيب وخير جيران بحق الطيب وصفني في باطن وظاهر وارحم بي الخلق بحق الطاهر ورقني ترخية قفية ببنته رقية السفية وقياداي أقربا وأجنبا ومسلما وكافرا بذينبا وأمني بالخير والسلام بأم كلثوم إلى القيامة وليجد ربي بحسن الخاتمة هنا وفي قد بجاه فاطمة صل على أبيهم والآل وصحبه ولسجد ثواني وكن أنيسي واحمني من الضرر ونجني من اغترار وغرر ونجني ربي ولداري هنا وفي قد من الأقدار ونجني والمسلمين من بلاء والتخي جسماني في قبر بلا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا هب لي بجاه من هو المختار دنيا وأخرى خير ما أختار وجل حجابا بيننا وبين كل أذى ولتكفي عنا الحينا يا الله يا نسير يا جليل إني حقير معدم ذليل فلتغنني بك وابني الأرب بمن على جملة عجم وعرب سيدنا محمد باب الفلاح وسيلتي إليك في نيل الزلاح وصليا وسلما عليه وكل من قد انتمى إليه واغفر ذنوبي وتقبل عملي وليهب خير منى وعملي يا من على عن المكان والعرض إني ساكن هنا وبي مرض فكن أنيسي وسني من السقم حتى أكون سالكا خير لقم يا عدل يا مذل يا من يؤمن أنت مجيري هنا يا مؤمن فأبدا كن مؤمني يا ذا الجلال من كل سوء وعذاب وضلال يا من على عن زوجة وعن ولد حدني وحد جميع أهل ذا البلد وجل إلهي مسني بابا بسفيا بجاه خير من عبد وسليا عليه أفضل صلاة وآله وصحبه ذوي الثلات وكل من خدمني أوزارا فنجي واغفر له أوزارا وكل من أحبني أو مالا إلي فارزقه هدى أو مالا وكل من شتمني أو لاما فهب له التوبة والاستسلاما فكل من أساء ظنه بيا فليقلب قلبه يا
ربي يا ولتكفني أذى جميع العالمين ولتكفيهم أذايا يا ربي أمين وجل بنائي بناء عافية يجرني إلى خيور سافية وجل بنائي بناء علمي وعمل بسنة وحلمي وجل بنائي بناء الاهتداء ولتكفي عني كيد كل ذي اعتداء ولتكفني الدراس شيطاني وحزبه الباقين في الأوتان ولتكفي عني كل شخص لم يرد وجهك فاصرفه سريعا إذ يرد ولتصرفا جملة ما يفسد عن يدي وعن داري سريعا حيث عن ولتبقل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي وفي وأعلني وأعلي من يعينني ولتفني جملة ما يهينني ومسكني سلم من الفجار وامن على الأهل بماء جاري واجعل ربي مننا معجلة جالبة لمنن معجلة يا حي يا قيوم كن يا مجيب أنت المجيب والكريم والقريب إليك وحدك فررت من سواك فكن بذاك قائدي إلى هداك وليكن ربا وليا ونذير ولجميع المسلمين يا بثير وكسرا خيرات هذا البلد ورثه والتفي عن نكدي ولتثبتا في جماعة تقيم الصلوات الخمس دأبا يا عجيب ونجنا من شر هذا الزمن وشر غيره وكل فتن والتقنا شر النصارى واليهود وشر إبليس وكل ذي جحود والجن والدجال والسودان في الشرق والمغرب والبيضان والجن والدجال والسودان في الشرق والمغرب والبيضان وسر ما في الأرض ترا وسما من ظاهر وباطن اكتتما أيا لطيف يا كريم يا جليل عامل جميعنا بلطفك الجميل وكلنا قد لنجاة وفلاح ووفقنا لثواب وسلاح ولتغرنا بفعل ما أحببت ولتكفنا عن فعل ما أبغضت ولا تكن مبتليا منا أحد دهرا بما ليس يطيق يا تمت وهب لنا التيسير والفلاح في كلتي الدارين والنجاح بجاه ذا اليوم وجاه من ولد فيه فرنا مثله ولم نجد محمد أفضل خلق الله بلا تردد ولا شباي عليه صل أبدا خير صلاة بها نرافق الخيار والثقال وهب لنا أقصى الذي آتانا وترك ما عن فعله نهانا حتى يكون كلنا في الحركات مقتديا بسنة وسكنات ونجنا بجاهه من دعوى ولتكفي عنا كذبا ولهوا ولتكفنا الهوى وما لا يعني وبك دأبا أغننا يا مغني يا الله مغفرتك المؤملة أوسع من ذنوب عاد مهولة يا بر رحمتك أرجى عندنا من عمل نكسبه فاغفر لنا ولجميع المسلمين أجمعين والمسلمات كلهن كل حين ولا تؤاخذنا بسوء الأدب وبالتجرؤ وقصر اللعب فإننا وإن تجرأنا فلا نرجو سواك كلنا تفضلا ولا تؤاخذنا بكثرة الفضول في ظاهر وباطن وبالقفول وكن معيذنا من الوباء وكل نازل من السماء وكل ما يدور في الأرض وما بينهما يكون يا رب السماء وارزق قلوبنا مع الجوارح للبر والتقوى بجاه النافع وصليا أزكى صلاة دافعة عنا وباء من جراد مانعة عليه والآل بأفضل سلام وصحبه ومسكني حجة كلام وزك نفسي وزدني علما يكشف في الدارين عني هما وطهرا قلبي وزدني حياة وأحيني في طاعة يا ربي وجعل يميني كسحاب في تقى ميمونة في شدة وفي رخاء يا الله يا وهاب يا أعلى رفيق بيسكن اليوم عن طريق
بحرمة المشفع المقرب والآل والصحب وشهر رجب جدني بالتقديم والتصديق بحرمة المقدم الصديق وليجد بالحق والتوفيق بحرمة الموفق الفاروق وليا سعادة الدارين بحق عثمان أخي النورين ثم بحرمة إمامنا علي هدي في الدارين في تنيعتني يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اقبل نظمنا بحرمة الحسن والحسين مع حرمة كل من إلى السحب جمع وحرمة البنين والبنات وحرمة الآل مع الزوجات وحرمة الرسل والأنبياء والعلماء مع الأولياء وحرمة الملائكة الغر الكرام وحرمة الكعبة بيتك الحرام وحرمة البيت المقدس العظيم وبمدينة رسولك الكريم وبيتك المعمور يا رب وما يزوره من ملك فوق السماء وجاء كل ذي هدى من صالح أو مرشد أو عابد أو ناسع وجاء كل من إليك ينسب هدي ما منك جميعا أطلب ولتكفني جملة ما أعوذ منه سريعا بك يا معيذ فلتجمعا بيني هنا وبين ما يسوقني إليك حيث علما وكل ما عنك يعوق يا بديع فلتفرقا بيني وبينه سريع أنا الذي أسلمت وجهي هنا إليك عادما على أن أحسنا أنا الذي لست أميل أبدا إلى سواك ها هنا ثم غدا لله وأنت ربي الوكيل وأنت حسبي فلا أميل يا بر أنت ربي الوهاب وفي فتوحاتك لا أرتاب يا بر أنت ربي الحبيب وأنت حسبي فلا أقيب يا عدل أنت ربي المدافع وأنت حسبي فلا أدافع يا حي أنت ذو الجلال الواسع وأنت حسبي فلا أنادع يا ربي أنت ذو المحال الواحد وأنت حسبي فلا أكابد يا فرد أنت ذو العطايا الماجد وأنت حسبي فلا أحادد مولاي أنت ذو الهدايا النافع وأنت حسبي فلا أقاطع أنت الذي تولي محبيك هداك وأنت حسبي فلا أبغي سواك فاعم حماية ليكن حسنا حزين عن كل ذي ناب وذفر كل حين ولتكفني يا ذا البقاء والقدم هذا الذي مشى إلي بالقدم وشر من يركب ذا سلاحي وسر ما يطير ذا جناحي وسر من يجلس بالكلام وسر ذي دجع وذي قيام وسر من ينفذ في العقود وسر ساحر وذي جهود بك عقدت يا إلهي الأسدا وحية وأقربا وأسودا وعاقدا ونافسا وسارقا وعائنا وساحرا وتارقا والإنس والجن معا عني وعن جميع من قد سموا في معلا بألف ألف لفظ لا حول ولا قوة إلا بالإله ذي العلا ونجني من شر شاكن البلد وشر كل والد وما ولد ونجني من شر شاكن البلد وشر كل والد وما ولد ولتكفني شر فم وعين وكل من قتلني بالحين ونجني من ظلم كل ظالم وشر كل جاهل وعالم وكل سامت وكل ناطق وكل مارق وكل طارق وكل أرسل وكل فاضل وكل قاهر وكل سائل وكل طائر وكل ماشي وكل خامل وكل فاشي وكل حاسد وكل شاني وكل جبار وكل جاني ونجني يا من تعالى يا مجيد من شر جن مع شيطان مريد وشر ذي القرب وشر الناء والحر والبرد وشر الماء وسوي الدنيا وأيدني أبد وطهر القلب وصحي الجسد وهب لي القيام في الليالي وصوم في النهار بالإكمال وخليني من الرذائل وكن مجملي بالفضائل وسجل لبي وافتحت ربي ليا فتحا مبينا لا يرى لمثليا
ولياب حذاقة ونورا وفي سرات يسن المرورا وابني الذكر بشكر كل حين وعدني من جملة المقربين ولا تذل يا مالكي دليلي وهذبني وكن قليلي وعلمني من لدنك علما حتى أسير راسقا خدما وكن معيني على الشيطان والنفس والخلق مدى الأزمان ولي في الدارين كن معاذا وفي مالي لا تذل ملاذا وسبيني قالبا وقلبا وليا ترقية وحبا وكن ولي في الحياة ولدا موتي وفي القبر وفي الحزن قدا ولا تذل لي يا حديث حاميا وحافظا وحاجبا وراقيا وجاذبا ومرشدا معلما وقائدا إلى الهدى مكرما وهاديا وناصرا ومدحبا بكل ما ينفع par kenn mu joxe ab laajam bu ko defee docteur insha allahu taala tontu ci bu ko defee ñu tëjee foofu jataay bi ba beneen yoon xam nañ ne liñ soxla yëpp bëri na waaye dadul xaj ci waxtu yi moo tax dañ ciy jël li jàppandi rek kon damay njëkk a jox sëñ Bassirou Bousso dafa am laaj bu mu bëgg a laaj docteur bu ko defee mu laaj. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi rafetlu lépp xam naa docteur ñu ngi laaj xale boo xam ne ay bëtam day sotti rek moom la ñuy laaj ndax am lu koy waral ndax jàngoro la wala déet li mu koy dal day bari daal. sotti rek waaw. ñu ramassé yëpp nga sant benn yoon baax na waaw sëriñ Abdou Diop bismillah sëriñ Abdou Diop laaj bi sëriñ Abdou Diop bàyyi sëriñ Ndeye bismillah voilà ñoo bëgg a dafa bëgg a jëlandoo laaj yi tontandoo ko benn ndax mën naa am ñu duggante bàyyi sëriñ Ndeye bismillah bu paree wax sëriñ Abdou Diop bismillah bu noppee bàyyi sëriñ Ndeye ñu ngaa gis asalaamaaleykum wa rahmatullah li may laaj docteur mooy sibiru ndax damay dégg nu ne nit ki bu sibiru damay dégg nu naan ko moytul naaj bi may laaj ba xam naaj mooy joxe sibiru wala yoo moom mooy joxe sibiru te bu dee yooyu ñu leeral laale nu yooyu ban yoo moo koy joxe ak ban waxtu lay jóg ñu bàyyi ñu ko xam. asalaamaaleykum docteur ñoo ngi lay nuyu di la siyaare kilifa yi toog laaj bi ma doon laaj mooy ndax ñun suñ daara yi toog fii ginnaaw bu ñu digloo waxtaan wi mu am solo lool am itam lu bari lu ñu ci mën a jànge te mooy fexe ba waajal fàggandiku feebar daal bala moo ñëw jëm si wàllu cet geeg toppatoo gi ñu war a toppatoo daara jeeg yëpp waaye ku ci bëggoon a dolli lu mel ni li ñuy wax boîte à pharmacie muy kees goo xamante da nga koy am ci biir daara ji ngir def ci yennati garab yi nga xam ni tawat yi faral dal xale yi dañ ko ci mën di saafara léegi sëñ daara bi nga xam ne dafa bëggoon lu mel noonu ci daaraam ndax sañ na ko ak ndax bu ko bëggee te amugu ci yenn tàggat fan lañ ko mën a tàggatee ngir mu mën a xam yan garab moo jo war a dem ak garab yooyu nu mu koy jëfandikoo ak nu muy seede xale bi ngir mën a teel a jóg ci xale bi bala tawat yi di sori ba mu koy yóbbu fenn jërëjëf. Sëñ Abdou Khadir Jili mën naa ñëw. asalaamaaleykum wa rahmatullahi ñu ngi leen nuyu bu baax di nuyu docteur man sama laaj bi may laaj ci wàllu bëñ la jëm maanaam dañuy faral di gis ne xale yi seen bëñ yi day teel a bënn lool te loolu bëñ waaw damay faral gis ne xale yu bari seen bëñ yi day teel di bënn loolu lan moo koy waral ak ban conséquence la am daal ci ab xale
Sëriñ Abdou Jaxate. Sëriñ Abdou Jaxate. soxna muslima neel bind nañ laajam moom bind nañ laaj pare. waaw soxna muslima kon bind nañu sa laaj ba noppi. moom moo ci des. bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. laaj mi fi am mooy jëmmi carbonate boobu nga xam ne dañuy wax ne gone yi mën nañ ko jëfandikoo ndax mag mën na koo jëfandikoo wala waaw ndax mag dana ko mën a jëfandikoo wala gone rek moo ko mën a jëfandikoo. shukran. bismillah joxal docteur. ok kon ñu doyloo laaj yooyu rek ndax waxtu wi jox docteur mu indi ci ay tontu bismillah. bismillah alhamdulillah. bu ñu xoolee question yi dañ koy tënk ci ñetti réponse ndax am nañu laajte li jëm ci wàllu bët yuy jooy rawatina ci xale. bët moom su demee bay jooy ñetti mbir moo koy waral bu njëkk bi mooy nit ki dafa am li ñuy wax hypersensibilité maanaam ngelaw sax walla naaj mënu ko supporter maanaam bët bi mooy oyof mi ngi mel ni am na doomu aadama yoo xamante ni bu seddee sax seeram yi commencé fett seen der moom moo nooy loolu bokk na benn ci yi mën a indi bët yuy jooy muy benn. ñaareel ba bokk na ci li ñuy wax allergie maanaam bët yoo xamante day xasan da ngay gis ni buy xasanaale xale bi bët bi day mel ni kuy def bësu café comme ni ñu koy waxee marron day changer couleur boobu day ànd ak bët yuy jooy waaye da ngay seetlu ne su boobaa xale bi da nga gis day soj lu bari wala nopp yi dafay faral di toxoñ bu dee moom xale la boo xam ne amagul ñaari at ñetti at da gis day dugal loxo yi di ko def nii si nopp yi wala nga gis ni fu mu fekk day mel ni kuy xaxtandiku parce que bakken bi parce que dafa am benn sphère boo xam ne dafa nekk si nopp bi moo jàpp bët bi jàpp nopp bi jàpp bakken bi jàpp put bi donc le plus souvent bu fekkee allergie la mandarga boobu noonu lay joxe day ànd ak ay xasan. ñetteel bi nga xamante ne nag moom mooy faral bët di jooy boobu maanaam feebar la boo xamante ne nii da nga gis ni bët bi day rëy di génn maanaam bu bët bi yaatoo ngelaw li bu ñëwee da ciy dugg mais loolu feebar la bokk la bi nga xam ne hypersensibilité la kooku bët bi dafa ñemewul verre ngelaw donc kooku da nga gis ni bu solee verre sax wala nekkul si ngelaw li wala nekkul si naaj bi bët bi dootul jooyati. beneen bi nga xamante ne mën na jooyloo bët te moom bokkul ak yii yëpp mooy nga fatt wala nga gaañu. yaakaar naa xaw naa ñëw tuuti ci tontu bi am na ñu fi posé question jëm ci wàllu bëñ yu bënn dafa bari ci xale yaakaar naa noonu la ko laajee loolu la ñuy wax carie dentaire bëñ dañ ko war a sàmm te dafa am benn lu ñuy wax émail boo xamante ni moom moo muur bët moo muur bëñ boobu noonu bu fekkee émail bi dafay xooleeku lu bari wala xale bi bu fekkente ne dafa lekk guddi tëddaale noonu ñam ya fa nekk moom mooy dajaloo moo tax signe bi day xaw a mel ni am lu xaw a tax léegi bu yàggee nag loolu dafa am lu ñuy wax ay champignon ay genre xeetu microbe la yoo xamante ne ni day lekk bëñ bi moo koy bënn moo xam xale la moo xam mag la su boobaa dañuy bëgg xale boobu noonu bu tëddee bu lekkee ba suur bala muy tëdd mu raxas gémmiñam mu borosu wala mu jël soccu mu soccu wala nga gis mu nga ne damay gàllandaku raxas sa gémmiñ ba mu set nga doog a tëdd bu koy faral di def da gis ni feebaru bëñ yu bënn yooyu ak bëñ yuy metti wala bëñ yuy nàcc di gaaw a nàcc mën na cee mucc bu dee loolu tamit mënul nekk chaque semaine ñuy jëfandikoo carbonate ndax day carbonate bi rôle am lan lay jariñ mooy lu mu fa fekk ci ab microbe daf koy rey ci gémmiñ gi léegi nag carbonate boobu ñu ne ndax xale mën na ko jël walla mag mën na ko jël maanaam carbonate kenn du ko naan dañ koy galaxndikoo rek donte bu jàllee du yàq ndax waxuñu la nga jël carbonate nga mëq ko mais dañ koy jaxaseeg ndox xale mën na koo jël mag mën na koo jël
damay bëgg sax bu ko sëriñ bi defaree pare jël ñam galax na ko teg ndongo yi gis ko mu see topp day nekk exemple ndax boo ko joxee xale bi nga jëfandikoo ko ba mu gis nañ koy jëfandikoo dina tax moom mën koo jël kon amul àpp ni xale bi moo ko war a jël wala kii moo ko war a jël ku ne mën nga koo jël yaakaar naa loolu moo doon question boobu. léegi am na ñuy laajte ne dafa am xale yoo xamante ni dañuy am suba teel bu ñu xëyee seen gémmiñ day guux tuflit ba naaj bi bu tàngee muy doog a deñ bari na si xale bu koy def saan moo ko indi soo xiifee nga yeewaale fanaanoo xiif da ngay gis ni saan yi nga xamante ni ñoo nekk sa biir dañuy réclamer lekk fi mu nekk dañuy xaw a yéeg ñëw ba fii moo tax xale bi bu defee tuuti sax bu day sëqat mel ni ku xaw a coroxaan day bëgg a wàccu ndax saan bi day léegi nag boo lekkee nag surtout lu saf suukar wala dara si saa si da ngay gis ni saan nañ ko dem yóotu ji ko loolu moo tax bu des fois bu dee xale bi dafa ndékki bala muy dem ba loolu xaw a mën a rees ba biir bi xaw a wàcc nga gis ni day xaw a mel ni kuy xel mi day teey muy log tuflit bu demee ba jàpp bëccëg na loolu day bàyyi loolu moo indi bu ñu daan def suñu campagne yi ñu def par 6 mois ñuy déparasiter xale yi di leen jox ay garabu saan mais bokk na si li ci ëpp boo ñëwee hôpital li ñuy njëkk a defal mooy dañuy bindal garabu saan bu fekkente ne nag def nañ la garabu saan mu continué nag ñu doog la yóbbu si spécialiste bi mu jéem a xool lan moo waral loolu mais li ci ëpp biñ ko amee biñ leen joxee garabu saan dafa saafarawu yaakaar naa ñëw nañ si tontu boobu. mu des si beneen tontu bi nga xamante ni mooy wàllu siburu nit ki bu siburoo day xaw a liw yenn saa day liw yenn saa mu tàng maintenant boo liwee da nga jàpp ne boo nekk si naaj bi yaram bi day xaw a firi ñu naan la jóge si naaj bi nga naan ma naaj bi day neex ni muy fuddoo waaye du naaj boobu mooy joxe siburu wala moo koy bañ a joxe siburu bokk na si lay joxe yoo bu jigéen waaye comme ñun bu ñuy jàng lañ naan la yoo ndax man de mënumaa xamee bu góor beeg bu jigéen bi waaye yoo daal bu la màttee fekk nga am siburu bu demee màtt kaneen kooku mën na ko wàll siburu bi yoo nag dafa di mala boo xamante ni nii guddi gi lay gën a yëngatu guddi gi waaye yoo moom bi nga xamee mooy joxe siburu amul suba amul bëccëg amul ngoon heure bu màttee ki siburu jël deret ji jaxase ko ak deretam bu la màttee wàll na la ko waaye nag yoo dafa di mala boo xamante ni guddi lay gën a ëpp li muy yëngu waaye boo tëroon si néeg sax néeg bi xaw a lëndëm da gis yooyu dañuy commencé naaw naaj bi nag moo koy dàq ñu ut fu ñu làqatu ak fu am tooyaay ak fu sedd ak yooyu mu làqatu fa ba guddi nga xamante ni day sedd mu mën a génn naaw lëndëm mais yoo amul guddi amul bëccëg si wàllaate bi waaye naaj du joxe siburu yoo mooy joxe siburu yaakaar naa bu amee siburu nag hôpital moo koy faj nga gis nag ñoo xam dañuy naan dañuy aar siburu si takk sànke ñii ñu ne man de su ma tëddee sànke damay fatt mënumaa tëdd si sànke ñuy jël ay garabu yooyu yi ñuy jaay si boutique yeeg yooyu di ko jëfandikoo bokk na si garab yi nga xamante ni moom mooy rey yoo di ko miirloo ñii bokk na si garab yi nga xam ne dañ koy taal muy saxaar ak yi ñi nga xam dañ koy branché muy xëcc yoo bi waaye amul benn xam-xam boo xamante ni wane na ni loolu baax na wala bon na ñun dañ ñu jàngal nañu bu ñu demee ba nga xamante ni xamuñu ndax lii am na lu muy yàq si yaram wala mënu koo yàq dañ siy maandu déggaguñu fenn fuñ ne garab yi ñuy branché si courant baaxul si organisme doomu aadama li ñu xam daal mooy waaw vap mooy ñuy branché mu xam day waaw léegi nag comme que scientifiquement démontré guñu ne ndox bi kat bu ko doomu aadama nooyee day indi jafe-jafe te nit di ko taal di si gis njariñam duñ ko ko tere waaye ku ñeme sànke fanaan sànke moo gën a wóor moo gën a noppale yaakaar naa ñëw nañ si question boobu nga xamante ni moo ànd ak sibru ak yi kay jël pour aar ko am na ñuy wax ni comme que dañoo nekk si ay daara xale yi dañu war am boîte de pharmacie lu mën a nekk la waaye damay ñëwaat si li sama sëriñ waxoon sëriñ Saliou
mu ne comme que ndongo yi bari nañ war nañ mën a jël si ndongo yi ñu dem jàngi tey bari na ñoo xamante jii dañu leen tudd si daara ji lañ leen jëlee ne dama def ji ASC nga jàngi ASC ñëw fekk ba nga fay ñëw amoon nga xam-xam ba am bac jógee université ñëw si daaray Xelkom bi toog fa sëñ bi ne la demal nga jàngiwaat ba tey jii ñii nekk ay master ay doctorat ak ñeneen ak ñeneen kon boîte de pharmacie dafa am solo fu xale yi di daje waaye lan nga fa war a mën a def moo am solo ak lan nga fa warul def boo amee boîte de pharmacie pour xale bi su gaañoo mu mën a am lu mu defee pansement lu am solo la loo xam ne day faj góom loo xamante ni peut-être dina am paracétamol ndax des fois nga ñëw mu am lu koy metti nga war ko jox paracétamol bi waaye lépp loo nga xamante ni day dépasser say compétence nanguwuñu ko yaakaar naa loolu mooy question yi nga xamante ni posé woon nañ ko fi bu fekkente ni am na koo xamante ni kii pour yooyu waaw moom la pour yooyu mooy vat bi mooy pour yooyu moo dama ko dëggalaay si waaw ak ñu koy gàttal. salaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaar di leen jaajëfal. docteur jërëjëf waxtaan am na solo leer na. damay indi rek benn question boo xam ni dinaa ko laajaale bu bari ndax am na jafe-jafe ci ñun léeg-léeg dañuy toog ñaari weer ñetti weer ngeen yëbal ci terrain bi mbooloo yuy wër di joxe ay doom ay toqal yu mel noonu ci daara yu bari bu ñu ci demee dañ leen di récité dañ leen delloo ndax dañ naan wóoru seen doom yooyu wóoru seen toqal yooyu wóoru mën naa am lii la mën naa am laa la comme nag tey am nañu docteur boo xam ni donga daara la nañu leeralal ci loolu ba xam ndax mën nañoo am qualité du bu ñëwee ñu jël ko carrément jox xale yi wala boog dañu ko ne mel ni ñu meloon ndax ñàkk wóor ba léegi maa ngi jégg lu baax a baax a baax. alhamdulilah question boobu moom am na solo yaakaar naa war na mën a tënk lépp lu nga xamante ni yu ñu war a mën a leeral la yàggoon koo bëgg te amuñu ko si tàmbali wax ji maa ngi naan leen dañ ma jox ndombu tànk bu bees muy lépp lu jëm si wàllu santé communautaire bokk na si li sama rôle ñi nga xamante ni des fois dañ leen jox ay garab yu mel noonu ñu koy ragal a jël xëy na am na expérience bu mu si dund bi may doog a ñëw boo ñëwee ba Daaru Marnaan li jéggi raay bi jëm si ginnaaw dafa am ay daara yu fa nekkoon musuñoo jël garab bi ma ñëwee ñu wax ma ko ma ne dinaa fa dem xoolee bi ma fa àggee ma toog waxtaan ak ñoom li waral joxe garab gi bi ma waxtaanee ba pare sëriñ daara bi dafa ne ma sama mbokk mee de moom tamit daawul jël garab dama bàyyil ma woo ko téléphone nga gaawante dem fa nga bàyyi xale yi ñu vacciné ñii kon lépp dafa aju si wàllu communication bi may àgg si daara ji damaa fekk sëñ bi taxaw ci buntu bi naan ma yow la ma sëñ diw sëñ saw baalo la waaw jarul sax ngay wax na ñëw rek def nañu garab yi kon ñàkk xam moo ko waral te ba bëgg yokk si garab yooyu ñu leen di jox non seulement état du Sénégal daf koo jënd bu metti ngir aar jàngoro te garab yooyu ñu fiy indi ñi nga xamante ne ñoo yor lépp lu jëm si wàllu faj si àdduna bi dañ koo saytuwaat ko ba xam ni lii nit mën na koo jël ñu doon ñu koo jox waaye comme que yaramu doomu aadama bokkul ñu sama ay benn xale yoo xam bu jëlee garab yi dina am ay effets secondaires waaye dafa bokk si suñu faj communication bu baaxee dañ lay wax ne la garab gi boo ko jëlee lépp loo ci gis ñëwal hôpital dañ lay faj gratuitement te doo ci fay dara pour confirmer ne garab ki la ko jox mën na jik fukki xale mais am benn xale boo xam ne du ko mën a supporter waaye bu àggee foofu da nga war a jox carte bi ñu lay jox da nga koy indiwaat hôpital ñu xam ne ñun ñoo la joxoon garab bi topp la faj la lu ci am ñu jël suñu responsabilité faj la ba nga wér mais garab yooyu moom gisuma si benn sikk te bu ñu ko defee communication bu baax wax ak nit ñi ni ñu war a waxee ak ñoom am naa yaakaar ne garab yi kenn du ko bañ. asalaamaaleykum. bismillah. tëj na nag tëj na. salaamaaleykum wa rahmatullah
sëñ bi de man li ma doon laaj mooy xale bi nga xam ne saa yu demee wanag da ngay gis ay saan yu ndaw di ne ci ginnaaw kër yi yenn saa yi ginnaaw gi day xasan lool bu la ko jàmbatee ba nga xool ko da ngay gis ay saan yu ndaw di ci génn ak ba xam kii bi nga wax sunguf si nga wax ak gerte gi ak keccax ba xam ñett kii yooyu rek lay doon wala déet. bismillah. waaw léegi maanaam ci wàllu lekk googu moom xam naa ni recette bi pour ma joxe ko il faut mën na faraat ko ndax bëggumaa juum ndax dafa de loo xamante ne nii bi ñu koy jàngal dañ ni li ngay jël yépp fa nga nekk nga ko war a jëlee ndax bokk na ci dugub ñebbe gerte keccax ak yi nga xamante ni am na fi mënuma koo lim yépp pour xam ne lii la waaye am naa yaakaar ne ku mel ni sëñ Lamine bu ma toogaatee ubbiwaat kaye yi ndax damay bañ wax fi loo xamante ne ni manqué na wala ëpp na mu xëcc sama nopp ndax ba léegi maa ngi ci daara ji tamit di jàng kon jàppal daal ne xëy na dañ utaat beneen thème loolu la ñuy wax démonstration culinaire comme ni mu koy waxee yooyu jigéen ñi lay gën a concerné bu yàlla defee jàmm dañuy def ay formation yoo xamante ni dafa jëm ci wàllu hygiène jigéen ak naka la ñu mën a toppatooyee xale yi ci daara yi su boobaa dañ jël thème bu mel noonu dugal ko fa. wax na aussi ci wàllu xale yi bu ñu demee ginnaaw kër génnewaale ay lu mel ni ay sax loolu day tontuwaale question bi ma waxoon sànq ci wàllu xale bi nga xamante ni day xëy suba teel gémmiñ gi fees ak tuflit saan dong la saan li koy faj mooy déparasiter xale bi jox ko ay garabu saan mu rey ko ci biir bi waaye dafa am nag nu ñu joxee garabu saan fii da ngay rey doom ji te doo rey nen bi nen boobu bu tojaatee 1 mois mu nekkat ay saan saan yooyu tamit gaaw a jural ndax saan fukki fan ak juróom yu nekk dafay jur ndax day am ay nen nen yi toj nekkaat ay saan fukki fan ak juróom saan yooyu juddu woon dañuy nekkaat ay tojaat ay nen loolu moo waral bu ñu lay jox garabu saan ñu ne fukki fan ak juróom yu nekk am na ñu naan la semaine bu nekk ça dépend ci garab bi ñu la jox mais moment bi nga jëlee garabu saan bi rey nga doom yi rey nga yaay yi rey nga yi juddu yëpp ñu teg une semaine nen ya fa nekkoon ci biir toj mu jëlaat deuxième butéelam mu rey doom yi doog a juddu toj ci nen mais bu leen di rey day fekk doom yi mataguñu pour tojaat nen kon moment boobu noonu bi mu am ñaari garab yi fekk rey na yaay yi ak yu juddu woon deuxième bi nen yi mënu leen rey mais bu tojee la deuxième bi doog a ñëw nag rey nen yooyu loolu moo raw ñu koy joxe ñaari yoon léegi nag soo ko defee traitement bi nga seetlu xale bi non seulement lekkam dina yokku waaye tamit di nga seetlu yi nga daan gis noonu mu koy génne dootul génnati. xasan bi nag lu ko xasan bi ñu wax lu ko waral. waaw saan yi ñoo ko waral parce que boo amee saan ci sa yaram day indi allergie moo tax sa yaram di xasan loolu moo waral bu ñu lay jox garabu saan di la joxale garab pour xasan boo ko defee boole ko mu faj xasan bi mais boo fajee xasan bi te saan yi rayoo ko tamit du am njariñ ndax day ñëwaat moo tax xasan boo koy faj da ngay faj jàngoro ba pare doo ko yokkal garabu xasan mu mën koo saafara. kon foofu la ñuy tënkee waxtaan wi waaye ci biir laaj yi nga tontu ci carbonate bi nga xamante ni moom la ñu wax ne ndegam day jafe xale yi di boros seen bëñ yi surtout ci daara yi kër yi rek jafe-jafe la xale yi ñu borosul rek jafe-jafe la léegi nag ni nan lañ koy defee parce que bu dee ci daara yi xam nga dañuy bëri léegi ndax da nga koy def dafa am benn ay quantité boo xam ne moom ngay def ci ndab ñoom ñëpp ñu bokk ko walla. waaw léegi li jëm ci wàllu carbonate bi xam nga boo xoolee carbonate mën na nekk ay mbuus walla mu nekk benn paquet moom laa wax ni boo jëlee lu mel ni kuddu sotti ko ci benn satala walla benn siwo nga jël ndox sotti ko ci ba xam ne ñoom ñëpp dañ ci mën a galxandaku maanaam ku nekk da nga koy tànqal pot rek yow mi di jëwrin bi nga jël galaxndaku ñu gis la nga galaxndaku moom kii la nga yàbbi ko ndox mi nga xamante ni mi ngi ci wet gi set na nga jël ko galaxndakuwaat pour mën a setal gémmiñ gi keneen ñëw mën nañ ko def ran ku nekk galaxndaku ci siwo bi yàbbi fee kii tànk lok galaxndaku yàbbi
ba ñëpp jël li ñuy jël mu jeex. yaakaar naa bu ñu amee benn paquet bi jar 200 wala fanweer xaw ma lu muy jar ñëpp mën nañ see jëfandikoo te du jeex waaw. jërëjëf sëñ Maxtaar waxtaan wi am na solo waxtaan wi am na solo ñu ngi la ci sant bu baax a baax di jéggulu mbokk yi faaw ñu taxaw ndax suñ ko toppee nii rek dañuy saa su ne dana am lu bees waaye foofu lañ ci mën a taxawandi ndax lii moom li ko tax a jug rek mooy nit ñi xam ne lii am na te nii lañ ci war a def boo ko defee nag la koy mottali nag kenn ku ne ginnaaw bi yaay ci def say góorgóorlu ak bu yeneen occasion amee rek insha allah kon ñu ngi lay sant bu baax a baax di la jaajëfal xam nañ ne ci sab liggéey nga ñëw waaye def nga ko nag ak yéene yàlla na ko yàlla nangu te fay leen aw yiw di leen sant yéen mbokki jàngalekat alxuraan yi góor ak jigéen di sant mbokk yi nga xam ne ñoo doon taxawu liggéey bi sëñ Mara mi nga xam ne moo doon coordonné ak ñoom docteur yi ak sëñ Saliou Jaxate ci taxawu barab yi ñu koy defee ci aju yëpp ak mbokk yi fi teew ñëpp suñu aadama ñoom ak di sant tamit waa barab bi sëñ bi Njaay yore micro bi ak sëñ Moustapha Dia ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant tamit suñu Moustapha Mbegere ci jottali gi suñu Moustapha maa ngi lay fàttali waxtaanu bi jëm ci wàllu yoon bi yiñ ci mujjoon a def maa ngi la koy fàttali dañ ko bëgg a dugal ci groupe bi waaw ndax ñoom waxtaan wi ñu leen defaloon wu jëm ci yoon amuñu ko ñoom dañ ko defal ci wàllu yar insha allahu taala kon mbokk yi ñi ngi wàcce foofu kàddu yi di leen sant di leen gërëm ci coono yi ngeen toggoo ba ñëw di leen wax ne suba ak ginnaaw suba ak jàmm insha allahu taala la ñuy àggale liggéey bi muy alxamis ak àjjuma dawra bi foofu lay jeexee ci kaw loolu itam sëñ Saliou kon sumb yi ngeen sumboon ci at mi ci formation ci foofu lay yem xam naa kon léegi da ngeen jëm ci waajal li ñuy wax xaflu xitaam yi bi mooy bi nga xam ne mbooleem yi fi jaar ren ñu defal leen formation ca la ñuy daje ñoom ñëpp ñu jox leen seeni diplôme insha allahu taala waaw kon ma jox sëñ Saliou mi nga xam ne moom moo topp ci sëñ Mamour mu tëj jataay bi ñu ngi leen sant di leen gërëm jërë ngeen jëf. salaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi sant bu baax Serigne Mourtada di sant suñu docteur wax dëgg taxawaay bi kawe na njort lool ci turu commission bi waaye ci turu Touba ci kanam yëpp di sant it Serigne daara yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñoom liggéey bi ci turu commission scientifique et culturelle di leen jaajëfal yéen ñëpp li mu fi wax lépp mooy li ñu jàng ci diine rek Serigne Mourtada wax na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci hadiisu Aïsa bi lawla an asuqa ala ummati la amartuhum bi siwaaki xabla kulli salaat gis nañ ko ci hadiis yu bari yoo xam ne Serigne Touba gis nañ sax ci tasawudu subaan Serigne bi di koy indi mais bi muy joxe exemple ci julli juróom yi ni muy raxase ay nit daanne ba tey boo doon def waxtu wu nekk nga jàppal ko xal yabqa min badani shay'un min ad-darar wax daal ne ba tey noonu lay def ay bàkkaar moom julli comme ni ndox di raxase aw yaram noonu lay doon li mu mujjee wax it yaakaar naa miin nañ ko ci azar arab yi dañuy wax ne almaru ibnu biati nit ku nekk fa ngay dund environnement ba ngay dund la lay faj ak la gën ci yow foofu la ko yàlla lay saxal suñ borom fi mu ne amul asaar ci dara moo tax nga gis njariñul gunóor yi lay wër ak yu ni mel yooyu yëpp kon ñu ngi lay sant bu baax a baax di leen gërëm bu baax lii lu am solo la xam nga ñun ba léegi rek dañuy am idée kuy bind mbindum càmmooñ ñun waa daara dañuy def ci suñu xel ne ba léegi tubaab bee fi nekk ca fàtte nañ bi yàgg ne tubaab bi dem na bu yàgg ñi yore système tubaab bi di liggéeyee ko jàngale ñun ci suñu bopp ñun boo demoon fi mu ne nii ci inspection bu Mbàkke da nga fay fekk ku sant Mbàkke fekk fa ku sant Buso fekk fa ku sant Naneen loolu déjà jeex na li dëgg la nag effort yi nga xam ne am na ci at yu mujj yi nga xam ne léegi ñun waa daara bokk nañ ci système bi léegi nangul nañ yu baree bari nangu nañ ne daara dugal nañ ci wàllu éducation léegi sëñ daara bi sax fi mu ne am na ay attestation yoo xam ne gouvernement bi reconnaître na ko am na ay liens yu nekk ci seeni site officiel yoo xam ne mën nga fa jaar def ay test ngir gouvernement bi daal lay reconnaître nguur gi ci boppam tàmm naa wut ay daara publique yoo xam ne moom mooy war ñu fay jàngale moo leen di fay ak yu ni mel am na ci ay daara yoo xam ne daara privé la ñu ngi ciy bénéfice faaw rek ñuy defal ay formation ngir rafxil waa yi ngir suñu di ñu gën a sensibiliser
ñuy gën a jege mbir yi di gën a xam ne suñ docteur mii kat ndekete ci waa Xelcom la bokk, ci ñun la bokk. donte jàng na tubaab it ci ñun la bokk, maanaam du tubaab bu xonq ci gàttal lim ñuy wax. waaye noonu ku suñ aadama waxee da ciy feeñ ci ñun waxinu daara mooy bu ñëwee joxe daara joxe kii dañ naan seen doom yooyu ñu fi indi seen paccal yi doom yi ñan doom yi ñu fi indi pour ay sénégalais ko fi indi pour ay sénégalais xanaa ab murit ñu ngi jël ay doom di ko jox ñoo xam ne doom yi murit yu ndaw yi lay lor wala mu leen di gaañ. faaw rek loolu muy ñu koy beesal ci suñuy xel muy wàññeeku ndànk-ndànk ba ñuy gën a dimbale bu ko defee suñu daara yi ñu xam ne dañ ci réew mi la ñu dëkk. am nañu ay àq ak ay yelleef amul benn réew booy dem boo xam ne dañ leen di jàngal lu wuute ak la askan woo bëggal fii Touba ak Sénégal gépp gis nga président Abdoulaye Wade sol na ko wax jaar na ci daara nit ñi ci boppam ñoo am choisiru seen i doom di jaar ci daara yi alxuraan donte am na ci ñoo xam ne sax dañ koy léemoo seen i doom ci daara dañ koy léemoo seen i doom waaye sénégalais yi ci boppam ñoo bëgg seenu njaboot di jàng alxuraan kon jàng alxuraan réalité la boo xam ne nit ñoo ko bëggal seen bopp. faaw nag nguur gi xam ne comme lii la askan wi bëgg wi lay jox taxi yi nga xam ne ci ngay fayee say service ñoom it nga fexe noo leen taxawoo li ñuy def lépp ñoom la ñuy mën na sax ñoom la ñuy jàppale donte ñun Touba ci kanam ci ron xilaafa murid yi lañ koy defee maanaam Touba ci kanam dooley yoonu murid la ci wàllu financement waaw ñoo ngi leen di sant bu baax kon di leen gërëm di jaajëfal sëñ Mourtada wax dëgg yàlla taxawaay bi jéggi na dayoo suñ docteur ñu koy jaajëfal suñ Mara liggéeyu mbooloo moom nii rek la loo ci jox nit bàyyee ko da ngay gis ne def na ca loo xam ne yow boo ko doon jiim doo ko mën a defee noonu ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di jégalu ci kàddu yi ñuy répété waat ci turu Serigne Abibou du am nañ yaakaar ne sax da ngeen ko gis ci formation bi balaa jeex amoon na yéene semaine bii di weesu jàpp nañ loolu ne suba dana fa teew ca jotaay ba ngir xam ne liggéey bi mi ngi koy topp ca moo yéene ko bokk ndax lien bi mu tàmbalee léegi sëriñ bi yónnee nañu ko ba ñu yónnee ko jàpp nañ ne du ñàkk xam na fii waxtaan yu toll mi ngi ko doon topp moo kilifa yu bëree bëri ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm jaa ngeen jëf jërëjëf waaw kon ñaanal